restez fidèles au programme de Sénégal 7 mbokk yi ñi teewlu ci ëtt bii di Sénégal 7 l'actualité à temps réel dal leen ak jàmm ci seen jotaay waxtaan woo xam ne dafa mel ni namoon ngeen jëmm ji lool laataa may ñëw ci jotaay waxtaan wi ndax da di génn jëmm ci kër gi mu mel nii soppe yi xarit yi am di jàmm yi nga xamante ni ñoo safoo jotaay waxtaan wi vraiment namoon nañ jëmm ji may bëgg a présenté ndax bëri na tomb yoo xamante ni mbokk yi xam ngeen ni war na ci revenir en détail ndax yéen a ngi doon xaar réaction am yéen a ngi doon xaar ay analyse am ki may bëgg a tudd nag defe naa mbokk yi c'est un grand journaliste il est chroniqueur analyste politique waaye nekk directeur de publication et patron de Yoor Yoor kooku nag defe naa mbokk yi taskat xibaar boobu kenn du ko présenté mooy Serigne Saliou Gueye pour un round boo xam ne tey nag moom exceptionnel lay doon ndax daf ñuy fay boru absence yi ndax nammel gi donc mbokk yi ngeen dugg ci gaaw xam ngeen ni jotaay waxtaan ak moom am na pàcc boo xam ne yéenay boroom ngir ngeen gaaw xam ne partage bi yaatal gi ek ngeen toog confortablement seen salle ngir teewlu waxtaan wi nga xamante ni mbokk yi ni mu daan mel daan na neex waaye defe naa xam naa dina gën a neexati alors kilifa gi laata benn internautes yi nga xamante ni see soppale danoo safoo sa round bi nga xamante ni hebdomadairement da nga koy def mbégte lay doon vraiment donc di la dalal fii ci sa kër voilà donc ma bàyyi la rek voilà donc nga nuyoog ñi nga xamante ni vraiment namoon nañ la bu ko defee rek ñu xuus après point par point étape par étape ci ay ponk yi nga xamante ni vraiment soxal na tolluwaay réew mi alors donc yéen a ko doon xaar namoon ngeen ko nag Serigne Saliou Gueye Césac il est là donc pour vous accompagner à travers ces analyses ci lépp li nga xamante ni mbokk yeneen koy xaar ci tolluwaay réew mi kilifa gi c'est toujours un réel plaisir de vous recevoir fii ci sa kër sur Sénégal 7. jërëjëf Yaa Moussa maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa kër gi di jiital ci borom kër gi teg ci madame Ndiaye en même temps aussi l'ensemble des techniciens et techniciennes yi nga xam ñoo ñu mën a permettre ñuy def émission bi di remercier aussi l'ensemble de nos internautes yi nga xam ñu ngi suivre à travers la plateforme de Sénégal 7 di souhaiter aussi bonne et heureuse année à tous nos internautes aussi yéen aussi maa ngi leen koy souhaiter c'est vrai que ça fait 2 mercredis yi ngi nii ñëwuma parce que ça avait coïncidé avec d'abord les fêtes de Noël et puis les fêtes de fin d'année. Bon, j'étais un peu pris pour des raisons familiales. Mais maa ngi nii dellu si waat donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. et je vous souhaite vraiment une très bonne émission. Voilà donc mi ngi ñu koy souhaité waaye ñun itam ñu ngi koy souhaité te xam naa ni yéen a ngi koy souhaité bu ngeen paree rek incha allahu rabbi rek ñu war a xuus point par point ndax am na loo xam ne am maa mën ngeen ne sax weesu na waaye nag. ñu ngi ko ci doon séntu ndax war na ci indi ay leeral lépp fii la war a leere ndax defe naa premier tombe bi kilifa gi dafay ñeel le chef du gouvernement le premier ministre Ousmane Sonko nekk également le chef du parti Pastef ndax xam nga ni fan yi nu génn am na benn nomination polémique bi nga xamante ni tamit nekkoon na débat ci réew mi ku ci nekk di ci joxe sa gis-gis ak sa xalaat bi nga ko déggee boobu la nomination concerne. Ça ne favorise pas li ñuy wax intégrité du territoire national ça ne favorise pas aussi ce qu'on appelle l'unité nationale or CNRA dafa nekk benn kuréel goo xamante ne ni principe yi ñu fay njëkk a défendre mooy loolu soo xoolee ñoom ci seen mission l'avant-dernière mission bi nga xamante ne moom la ñu wax ci biir texte CNRA yi mooy que le CNRA veille à l'unité nationale et à l'intégrité du territoire national. Exactement. Donc su fekkente ne dañ ne CNRA lépp lu mel ni dafay rassembler sénégalais yi ci loolu lay wéy ñu gis ne am na koo xamante ni moom wax jom doon wax dafay xaajale dafay diviser sénégalais yi jàpp nañ ne kooku ne serait-ce que pour ça kooku amu fa place mu am beneen encore loo xam ne daf ci topp mooy li nga xamante ne daana ko wax di jëm ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite Pastef parce que aussi dafa am loo xamante ni waa Pastef yi ñoom dañ ci accroché wu mooy ce qu'on appelle les valeurs te valeurs yooyu ñoom jàpp nañ ne képp ko nga xamante ne daa nga xeex seen leader parce que seen leader ñoom li ñu fondé parti bi d'abord c'est sur des valeurs parce que boo gisee depuis les indépendances jusqu'à aujourd'hui li gën a sooxee Sénégal
mooy nit ñi am yenn conviction yenn principes yi yenn valeurs yi. waaw jikkoon moom day def débat ci langue politique. voilà mu noonu xam nga de tout temps ça a été comme ça. et loolu mooy waral ñi nga xamante ne heure bu ñëwee ci pouvoir bi. di def yenn njombe yi ba pare ñu leen di protéger te souvent du mujj fenn. dem nañ ba Sénégal ki nga xamante ne bés boo jiitee wala nga am poste de responsabilité ki baax mooy ki nga xamante day lubal alalu réew mi jël ko di ko pàcc wala di ko distribuer ñeneen kooku mooy ki nga xam ko moo baax. ki baax mooy ki nga xamante tey boo ko joxee poste de responsabilité mu jël ay xaritam jël ay mbokkam au détriment même de la compétence kooku la ñuy wax mooy ku baax te loolu ànd ak valeurs yi nga xamante ne ñoom ñooy sanc une république. exactement waa Pastef fi nag ba ñu ñëwee. ñoom ni ñu tabaxee seen parti mooy d'abord retour aux valeurs ba pare valeurs yooyu nag suñ ko incarné ci la ñuy war a mën a doxal réew mi c'est-à-dire lépp loo xam ne amul valeur jàpp nañ ne tey mënuñu diriger Sénégal. te ci loolu boo xoolee. moom la ñu invité Sénégalais yi loolu moo tax nit ñi adhéré ci seen projet parce que projet bi en réalité c'est pas un projet simplement économique mais il y a aussi le côté axiologique du projet mooy côté valeurs yi. c'est important ci laa la doon interpeller. parce que effectivement souvent on a comme l'impression au Sénégal politique ne doit pas rimer avec l'axiologie. c'est ça qui s'interroge sur les valeurs. malheureusement un concept philosophique boo xam ne dafay revenir sur mu ngoog nag léegi nag waa Pastef fi loolu lañu delloo si. c'est-à-dire ñoom dañu wax ne c'est-à-dire politique mook valeur ñoom ñu war a ànd parce que lépp loo xam parce que diine ci boppam dafa nekk loo xam ne dafa am valeur. exactement te boo soo xoolee li nga xam ne moo lal pouvoir c'est-à-dire toujours diine diine mi ngi ci suuf ñun ki nga xam ne moo nekk suñu référence muy le prophète sallallahu alayhi wa sallam moom ci wàllu boppam dafa doon diriger état mais ni mu doon diriger état ci valeur la koy teg donc ki nga xamante ne tey moo nekk ñun suñu référence ba nga xamante ne ba muy la mu doon def toujours ci ay valeur la ko doon teg donc jàpp naa ne tey su fekkente ne dafa am loo xamante ne nii ñu ngi koy def ci maanaam lépp luy jëm ci état dañ ko war a lal ci valeur yooyu nag moo disparaître waa Pastef fi nag bi ñu ñëwee ñoom la ñu wax mooy ay valeur la ñuy jaay nit ñi te dafuñ ko commencé ci seen comportement parce que ñoom seen wàllu bopp dañu wan nit ñi ne ñun dañu set wecc nous sommes blancs comme neige képp koo xamante ni jàpp nga ne xam nga dara lu tilim ci ñun nag ñu ko wax parce que ñoom noonu lañ fondé seen parti ba nit ñi adhéré ci parce que dès le départ bu ñu gisoon ne ñoom c'était des inspecteurs de trésor en tout cas des impôts et domaines wala trésor wala ñoo xamante ne ni dañu lubal alalu réew mi suñu ñëwee seen discours du jàll mais li tax seen discours jàll nit ñi dañu jàpp ne c'est ay nit ñu set wicc lañ te dañu nekk ci ay postes yoo xam ne souvent pour nga nekk fa ba pare te lubaloo dafay nekk lu jafe donc ba ñu ñëwee incarner valeurs yooyu nag tey moo réseaux sociaux ñu investir ko nit ñi bon mu ci loolu boo xoolee moom la ñu invité Sénégalais yi loolu moo tax nit ñi adhéré ci seen projet parce que projet bi en réalité c'est pas un projet simplement économique mais il y a aussi le côté axiologique du projet mooy côté valeurs yi. c'est important ci laa la doon interpeller. parce effectivement que souvent on a comme l'impression au Sénégal politique ne doit pas rimer avec l'axiologie. c'est ça qui s'interroge sur les valeurs. malheureusement un concept philosophique boo xam ne dafay revenir sur. mu ngoog nag léegi nag waa Pastef fi loolu lañu delloo si. c'est-à-dire ñoom dañu wax ne. c'est-à-dire politique mook valeur ñoom ñoo war a ànd politique mook valeur ñoom ñoo war a ànd parce que lépp loo xam parce que diine ci boppam dafa nekk loo xam ne dafa am valeur. exactement te boo soo xoolee li nga xam ne moo lal pouvoir c'est-à-dire toujours diine diine mi ngi ci suuf ñun ki nga xam ne moo nekk suñu référence muy le prophète sallallahu alayhi wa sallam moom ci wàllu boppam dafa doon diriger état mais ni mu doon diriger état ci valeur la koy teg donc ki nga xamante ne tey moo nekk ñun suñu référence ba nga xamante ne ba muy la mu doon def toujours ci ay valeur la ko doon teg donc jàpp naa ne tey su fekkente ne dafa am loo xamante ne nii ñu ngi koy def ci maanaam lépp luy jëm ci état dañ ko war a lal ci valeur yooyu nag moo disparaître waa Pastef fi nag bi ñu ñëwee ñoom la ñu wax mooy ay valeur la ñuy jaay nit ñi te dafuñ ko commencé ci seen comportement parce que ñoom seen wàllu bopp dañu wan nit ñi ne ñun dañu set wecc nous sommes blancs comme neige képp koo xamante ni jàpp nga ne xam nga dara lu tilim ci ñun nag ñu ko wax parce que ñoom noonu lañ fondé seen parti ba nit ñi adhéré ci parce que dès le départ bu ñu gisoon ne ñoom c'était des inspecteurs de trésor en tout cas des impôts et domaines wala trésor wala ñoo xamante ne ni dañu lubal alalu réew mi suñu ñëwee seen discours du jàll mais li tax seen discours jàll nit ñi dañu jàpp ne c'est ay nit ñu set wicc lañ te dañu nekk ci ay postes yoo xam ne souvent pour nga nekk fa ba pare te lubaloo dafay nekk lu jafe donc ba ñu ñëwee incarner valeurs yooyu nag tey moo tax sénégalais yu bëri wuyu si leen tey ci projet bi ñu am ci yaakaar bu ñu dikkee nag ba gis nañu benn nomination boo xamante ne nii dafay waroo ak valeurs yooyu loolu moo waral Pastef xale yi ñi nga xam ne yëpp ay patriotes lañ même mag ñi daal di jóg wax seen naqar ci li nga xamante ne moom moo am ci nomination boobu amoon na aussi ci affaire Samba Ndiaye donc toujours c'est un problème de valeur qui se pose c'est pas l'appartenance à l'APR ou bien dans son passé ou bien appartenance parce que dogguma la j'allais t'interpeller parce que certains disent que est-ce que
xanaa du ci réew mi la bokk. non ci réew mi la bokk en réalité mais aussi moom la muy incarné. moom moo àndut ak projet bi nga xamante ne ñoom la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye woo Sénégalais yi donc su fekkente ne ñoom la nga xamante ne ci lañ woo Sénégalais yi nomination boobu dafay dem à l'antipode de ces valeurs là mais ñi nga xamante ne ñooy patriotes yi nekk des vigies aussi du projet. am nañ sañ-sañ taxaw daal di wax ne ñun kat lii naqaru nañ ko lii du loolu méngoowul ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg biir Pastef. donc c'est la raison pour laquelle xale yi boo gisee réseaux sociaux ñu investir ko nit ñi bon mu indi fi coow lu métte ñenn ñi sax dem na ba yenn dérapage yi am ci. mais li ci gën a am solo mooy ba mu amee aussi kii seen kilifa. gën na toog waxtaan ak ñoom. waaw balaa maa ñëw ci seen kilifa. ci point boobu nga war a leeral. déjà sax da ngay gis ni revenir nga ci à la une de Yoor. ci leeral yi am solo. ethniciste primaire. diffuseuse de fake news. insulteuse du projet Pastef. Awa Bokar Ly la tache noire met la patriosphère en ébullition mais Sonko. tempère voilà. donc soo xoolee li ñuy wax foofu ci Yoor bi indi benn triptyque ci jëf. donc boo xoolee li ñuy wax. ne moom ethniciste la maanaam ay mbiru waasoo daf ko gàlloo koo xam ne aussi daf doon saaga projet Pastef bi nga xam ne tey moo tax ñu nommé ko donc kooku gëmul woon projet bi ba pare mu nekk nit koo xam ne aussi dafay tàggale ay sénégalais kooku jàpp nañ ne amul place ci biir projet bi au point de bénéficier d'une nomination c'est vrai que sénégalaise la mais sénégalaise la boo xam ne nii aussi li nga xamante ne moom la waa Pastef yi en tout cas ñoom di prôner comme valeur moom valeur yooyu ñoom jàpp nañ ne amu ko te en réalité c'est son passé qui l'a poursuivi parce que boo xool li nga xam ne moom la daan jëfee moom la daan wax encore lépp dafa waroo li nga xamante ne moom la waa Pastef bëgg donc il faut aussi que ñu comprendre lan moo tàngal dënnu patriotes yi. te loolu aussi comme ni ma ko waxoon léegi seen njiit comprendre na loolu. ba bi mu génnee. li mu njëkk a wax mooy alerter leen. mais nag bàyyi leen ni ñun autorité ñu agir et je crois que loolu moo tënk wax bi yéen su ngeen gisee lu leen naqari wax leen ne lii kat baaxul mais léegi su boobaa ñun ñi nga xamante ne ñoo am pouvoir décisionnel ngeen bàyyi ñu jël en tout cas décision yi nga xamante ne moom la ñu war a jël. alors sur ce Serigne Sallou nag la ñu war a déggee le discours d'Ousmane Sonko. parce que après son discours aussi ça a suscité maanaam ay réaction ku ci nekk am noo ko dégg am noo ko gisee ndax dinañ ñëw point par point. ci réaction yi nga xamante ne sax am na sax ci ay leader ci biir parti bi. mais alors coow li bëri alors le chef du parti monté au chrono pour tempérer. alors nga décortiquer ñu Ousmane Sonko réaction gi mu def discours bi ak li mu leeral naka leen ko war a dégg. Ousmane Sonko s'est conduit en bon d'abord leader et en bon vraiment chef de parti parce que su fekkente ne ñi nekk sa biir parti ba pare gëm yow say wax ba pare di la topp ci li nga xamante ne moom ngay jëf su fekkee ne mbir dafa am ba mu yëngal parti bi yëngal aussi waxuma sax parti bi mais yëngal askan bi yoon la mu daal di génn aussi indi ay kàddoom parce que chaque fois yu mel noonu su amee nit ñi dañuy xaar ay kàddoom pour mën a xool quelle est maintenant la suite à donner à tout cela ba coow li bëri ba ñenn ñi sax yu cadre yu nekk ci biir parti bi wax yenn patriotes yi aussi tontu leen di tontu yoo xam ne vraiment xaw na ñagas moom ba mu génnee am na lu mu wax te li mu wax moo di que ne c'est vrai que lépp loo xamante ni ñoom ca lañ moom lañ doon wax démb bu soobee yàlla ba tey jii loolu ñoom mosuñu cee jógee il arrive nag que dina am ay nomination yoo xam ne souvent dana la échapper loolu c'est humain erreur mën na am fu nekk donc bu fekkee ne dafa am genre nomination yi bu mel noonu boo xam ne tegu na seen kaw parce que ce qui est sûr et certain mooy l'ensemble de ces informations yi nga xamante ne moom lañ ci gis par la suite ñoom suñ ko amoon au départ nomination boobu du jàll mais su fekkente ne tey dem nañ ba a posteriori ñu gis ne am na lu tegu ci kaw Awa Bokar Ly mais su boobaa yoon la aussi ñoom ñu génn ku mel ni Ousmane Sonko génn waxtaan ak njaboot gi ba pare xam la leen ne aussi comme ni mu ko waxee que président de la République c'est une institution que nit ñi lu ñu mer muy Sénégal bu mu mën a nekk nit ñi lu ñu mën a mer toujours il faut respecter l'institution présidentielle kooku loolu moom du jëmmu Bassirou Diomaye Faye mais c'est-à-dire l'institution du président il faut toujours la respecter parce que soo ko deful après par la suite dafay poursuivre keneen ku fi ñëw aussi loolu daf lay topp donc yoon la woon mu wax leen ne leen président kenn du wañ loxoom kenn du ko wañ kenn du ko exiger dara parce que président bi dafa am le pouvoir constitutionnel de nommer
aux emplois civils et militaires loolu constitution moo ko may donc président bi même su fekkante tamit am na loo xam ñoom jàpp nañ ne méngoowul ak seeni valeur aussi président bi def na ko mais il y a une façon toujours de réagir comme ni ko Ousmane Sonko waxee il faut toujours alerter mais ñoom autorités yi nañ leen bàyyi parce que toujours ils vont donner la suite à li nga xamante ne moom la nit ñi signaler comme étant des choses qui sont en porte-à-faux avec les valeurs yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy prôner. dañuy delluwaat ci valeurs yi ngay waxaat. moo toujours day dox di wéy. waaw donc ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite projet bi. muy le président Ousmane Sonko muy le président Bassirou Diomaye Faye ñooñu. je crois que quand on parle de valeur ci parti bi vraiment kenn waru leen ci mën a teggi parce que daj nañ ci lu ne wax nañ ci lu ne te loolu moo tax tey ñoom sax ñu nekk ci station yi nga xam ne ci lañ nekk donc nit ñi bu ñu réeree mbir loolu que bu leen seen mer jàpp ba ñu defee ne def ñenn ñi seen biir dañu bëgg a jël valeurs yi teg ko de côté peut-être def yenn nomination yoo xam ne nii tegewul ci leneen d'ailleurs am na ci ñoo xam sax dem nañ ba glisser des propos ethnicistes bon ils ont fustigé le ministre de la communication wax ci wax joo xamante ne nii te Dieu sait que le ministre de la communication vraiment à sa décharge kooku moom je crois que lépp lu ñu ko ci mën a wax aussi en terme d'ethnicisme dañ ko tooñ. il est vrai que c'est une nomination boo xamante ni ça les a échappé man mën naa jàpp loolu. mais erreur fu nekk lay am je te donne le cas par exemple de Jérôme Cahuzac en France xam nga kooku il était dans l'ère de François Mitterrand. Hollande. François Hollande. Hollande. En 2012 biñ ko defee le ministre délégué du budget xam nga France moom en termes de déclaration de fisc ils sont très rigoureux en la matière. Exactement. te dañuy def ay déclaration de patrimoine et en plus aussi dañuy gëstu xool ba xam ndax déclaration yi ñuy def c'est conforme à la réalité ou pas parce qu'il y a une haute autorité qui est chargée de faire cela. Et pourtant ça n'a pas empêché Jérôme Cahuzac d'être ministre délégué du budget te moom ci wàllu boppam. il n'avait pas fait les déclarations de sa fortune au niveau de la Suisse et au niveau de Singapour. Ce qui est grave. waaw te xam nga loolu ñoom gis ñu ko woon malgré li nga xam ne yëpp saytu woon nañ ko. il a fallu Mediapart nga xam ne ñoom dañu xarañ en matière d'investigation ñoom ñoo génne loolu te biñ ko génnee sax dans un premier temps ministre bi daf ko bañ tëdd ci naaj bi daal ne loolu amul ñu ne ko tu n'as pas déclaré tes comptes yi nekk en Suisse yi nekk aussi Singapour mu bañ. ba bi ñu demee bay waaj ubbi information judiciaire en mai je crois 2013 ci la ñëw daal di ne effectivement waa Mediapart li ñu waxoon dëgg la. donc xam nga ne même loolu. ça avait échappé au service même présidentiel. On peut dire aussi la même chose aussi pour Alexandre Benalla du côté de Emmanuel Macron. Donc ça veut dire que toujours faille fu nekk lay mën am donc il faut pas que les gens disent que oui c'est comme si le président nit ñi amuñu lu ñu mën a gëstoo ba xam kii et cetera loolu moom lu ñàkk en république mais chaque fois que de besoin su amee rek li ci gën a am solo mooy nañ ko rectifier à temps. Et je crois que la sortie d'Ousmane Sonko quand même ça entre dans ce cadre-là et li ci gën a neex aussi mooy ba mu waxee vraiment tous les patriotes même en dehors ñi nga xam sax qui ne se réclament pas de Pastef vraiment gis nañ seen bopp ci discours boobu et je crois que ça a éteint vraiment le feu. parce que donc dogguma la sax am na lu xoromu li ci am. waaye mel na ni ñenn patriotes yaa ngi dégg ci réseaux sociaux yi dañoo juum baaluñu. waaw mu noonu mooy baalu national bi wala rus national bi. mu ngi noonu xam nga loolu moo ci am loolu moo ci am solo. il est vrai que ñu ci bëri ci seen déclaration yi dañu juumoon ci niñ ko c'est-à-dire ci niñ ko appréhendé woon le fait de l'avoir signalé pour loolu lu baax la. ok alerte bi moom baax na parce que loolu Ousmane Sonko sax moo ko wax on a besoin d'une masse critique. ok mais aller jusqu'à dire au président lii na nga ko dindi wala bon bëgg a wañaar loxoom en fait voilà ce que Sonko a fustigé et ñoom aussi xam nañ ne. foofu seen domaine. en tout cas d'action. eggul ba di wañ loxo président de la République. exactement mën nga taxaw nag nga wax nga ne ñun lii neexuma. lii naqari na ma. comme beaucoup de choses et loolu c'est légitime c'est des colères vraiment légitimes. et Sonko aussi Sonko aussi a reconnu ça que loolu c'est des colères légitimes. mais humilité noo ko gisee sëñ Saliou. waaw un chef ci envergure ginnu mel. mu mën a jàkkaarloog askan jàkkaarloog ay militants sympathisants. mu indi humilité dans son attitude et dans son discours. et ce qui est très rare. xam nga mu mel ni dafa mujj encaisser sax faute bi sax ci turu ñëpp. waaw xam nga yaa du kenn mën a. humilité. waaw dafa baax ci loo gis. dañ ne soo wàccee sa bopp yàlla yëkkati la boo yëkkati sa bopp yàlla wàcc la donc loolu boo xoolee déjà mooy ci ni ma wax ci diine ji donc humilité boobu lu muy puiser le même de ses valeurs en tout cas islamiques. donc loolu moo ko mën a permettre mën a toog wax nit ñi di ko déglu parce que si tu n'es pas humble booy fekkee ne yow da nga yëg sa bopp loo mën a wax nit ñi ak xam-xam boo mën a
am aussi nit ñi duñ la déglu mais da ngay gis ñi nga xamante ne xam-xam kese lañ fees compétence lañ fees toog di wax ak yow c'est-à-dire ñëw ba ci niveau boo xam sax yow yaakaaroo ko woon loolu moo lay mën a permettre nit ñi toog déglu la ba pare te la ngay wax soo paree ñoom ñu jëfee ko moo tax patriote yi bi ñu ko dégloo ñenn ñi am nañ ci kersa ñenn ñi rus nañ ci ñenn ñi aussi jàpp nañ ne amoon nañ njuumte mais que li ci gën a am solo mooy comme ni Trotsky di wax rek on peut marcher séparément mais nous allons frapper ensemble et je crois que loolu mooy moo ci gën a am solo ñoom nañu dóorandoo en même temps et je crois que bi kilifa gi waxee ça en tout cas tempérer la chose nit ñi delluwaat nañ fa ñu dellu léegi nag li ñu des mooy on attend maintenant de voir la suite à donner à cette nomination vraiment qui fait polémique parce que nag loo ci mën wax aussi mooy kooku moom waxuma sax ne li mu saaga waa Pastef mais le poste irrévocable moom après léegi lu ciy pexe lu mel noonu non en fait man li ma jàpp parce que man waaw xam nga man li ma jàpp mooy j'en ai parlé avec un juriste ci li ma wax mu ne ma le président peut toujours revenir sur le cas de cette nomination parce que l'acte de nomination tant que notifié wuñ ko ki nga xamante ne moom lañ nommé le président peut revenir sur ça donc juridiquement ça veut dire que aujourd'hui le président a les capacités pour pouvoir comment dire prendre un autre décret c'est-à-dire nommer keneen à sa place et on a dit que le mandat commence dès l'installation donc ñoom seen mandat commencé gul bu ñu leen installé rek la seen mandat commencé donc comme que ñoom installé guñu leen ça signifie qu'ils n'ont pas encore entamé le mandat su fekkee dañu entamé mandat bi ba pare ñu ne dañ koy dindi là ça pose problème parce que c'est pas en conformité avec les textes mais aujourd'hui que le mandat n'a pas encore commencé donc je crois que légitimement compte tenu de ce que ce juriste là moi maa di am na yàqit ne président bi war na mën a dellusiwaat ci nomination bi kon sëñ Sallou boo la déggee xaw a bokkaar li parce que elle est montée au chrono gis nañ ko muy rafetlu nee na ñenn ñi moom ba sax mel na ni wute na ak ki amoon yenn position yi démb ak ki wax tey kon fi mu ne ni bu mu jubilee gum bu mu teel a waxagum noo gisee sorteem ak malgré li coow li bëri yëpp ak ni mu waxee tamit aw bokkar lii moi je crois que vraiment na ma nit ñu baal ci kàddu gi su amoon benn once de dignité waaw moom ci wàllu boppam dafa waroon a démissionner c'est-à-dire que bu ñu ko waxee sax mu ne vraiment elle renonce à ce poste là parce que coow li ci nekk bëri na te liñ ko ci waxal lépp dëgg la xam nga lu gën a bon mooy tey parce que simplement tu veux un poste de jouissance mooy tax la nga waxoon dem nga koy renier une telle personne sax je crois que nit ñi war mënuñu ko wóolu ci dara parce que bu fekkee ne da nga wax lu ne weng nga bind ko ñu interroger la ci benn télévision nga taxaw wax loo xamante ne nit ñi dañ lay vaar teg ñaari wax yëpp mais kooku nan nga ko mën a yóbboo ci foo xamante ni on demande là-bas le jubanti c'est un problème moo tax ma ne moom si wàllu boppam j'ai l'impression qu'elle a perdu un peu la tête te buñ ko yóbboo foofu compte tenu aussi de ce que nous savons sur cette dame-là parce que c'est une dame qui est très polémiste c'est une dame qui est impossible à vivre kooku moom je le tiens de ces informations de mes amis du Canada qui ont bien sûr nee nañ c'est une dame impossible avec qui on ne peut pas travailler avec cette dame-là impossible à vivre très polémiste te loolu j'ai eu ces informations de mes amis du Canada qui la connaissent très bien donc ku mel noonu tey boo ko yóbbu woon CNRA dana ko yàq ku mel noonu passé biir CNRA daf koy topp parce que nag man li ma jàpp mooy CNRA comme que dafay am yenn valeurs yoo xam ci lay woo Sénégalais yi tout à fait unité nationale intégrité du territoire national te yow nga wax yoo xamante ni bu subaat loolu waroon na mën a xaajale Sénégal en deux parties kooku amul place am biir CNRA moom ci wàllu boppam dafoon def comme Rakikan def Rakikan moom ba mu xamee ne fee mu nekk mu ngi commencé poser problème te coow laa ngi jóg te xamoon na ne aussi ci dàq ko dañ ko doon dàqi encore moo tax mu moom aussi foofu dafa anticiper son limogeage. ah bon si. moom nee na coow li. non day wax moom xam na ne foofu dañ ko fa doon jëlee moom xam na ne foofu mu nekkoon dañ ko fa doon jëlee te ña nga xamante aussi ñoo nekk foofu àndoon ak moom ñoom xam nañ ne à brève échéance ñoom ñëpp danañ fa jógee parce que foofu ñu leen dugaloon en réalité lekkaayu xaalis kese la woon. soo doo xooloon tey la composition des gens de li structure boobu xam moom la jiite woon c'est du clanisme rek rakku ministre bi doomu telle personne ñoo xam ne ils sont dans le cercle du pouvoir de Macky Sall ñoom lañ fa jël casé leen ba pare jox leen ay des salaires mirobolants loolu kese la mais je vous assure yaa Moussa te li ma la wax nii très prochainement di nga ci xam dara rakki nag ba mu xamee ne le vent est en train de tourner contre elle ak ñi nga xam ñoo nekk foofu moom mu xam ne ba la ko fay ngelaw li jële mu jële fi boppam looloo tax mais du ay principe de kii nag Aboubacar ñu bëri ngi naan principe la du principe déedéet non daf doon bañ lu ñaaw moo tax mu dem
avant ñu koy bëmax mu bëmax boppam te ña nga xam ne ñoo fa des. nañ xaar ña fa des. tamit ñoom xam nañ ne après dañ ils sont sur le départ. dafa am loo xam ne rek fi mu ne moo ci tënku te mënuguma cee dugg dans les détails mais. ñoom xam nañ du tee nga ñemal ñu ci rek. waaw non dafa am loo xam ne yaa Moussa. non dinaa ci dellusiwaat yaa Moussa. non foog ngeen jox kaddu information li ma ci mën a wax mooy rek li ma ci mën a wax mooy. c'est que ña nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. ñoom tamit ils sont sur le départ. ok te loolu xam naa ne j'ai dit yàggatul moom nag ba mu bañee ñu bëmax ko. moo tax ma ne moom bëmax na boppam mais tegawul ci ay principe. kii nag moom. dafa dëgër bopp moom tax toog jàpp na ne waru fee jógee mooy Awa Bokar di moom jàpp na ne moom waru fi jógee mais coow li ba mu jógee. mu xam ne elle est rattrapée par son passé. moom dafa waroon am dignité daal ne je renonce à ce poste là mais soo ko déggee muy wax on a comme l'impression que dafa bëgg di narguer nit ñi. te loolu je dis que c'est pas bien ce n'est même pas respecter autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ko nommé parce que boo déggee yenn kàddu yi nga xam ne jëm na ko fësal na ko ci benn rajo. je me suis dit que est-ce que cette dame là elle est vraiment normale. ci laa la bëggoon interpeller sax. si. est-ce que vraiment sa sortie là. moom mooy li ma wax sa communication. parce que façon dont elle est revenue. moom la c'est-à-dire xam nga moom. dafa njëkk a def benn déclaration RFM ba pare demaat cette TV je crois. ba pare defaat fa beneen déclaration mais déclaration bi mu def RFM c'est une déclaration malheureuse. parce que c'est une déclaration boo xam boo ko déggee. très polémiste et en plus c'est comme si moom ci wàllu boppam daf doon narguer ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo àndul ci nomination boobu. ok yow ne serait-ce que pour ñi la nommé nga war a am. toujours tuuti respect ci ñoom. que bañ a topp parce que nit ñi kenn mu leen tere wax. mais yow ay autorités ñoo la fa teg. autorités yooyu ñoom ci ñoom nga war a xool ba am na kàddu goo xam tey boo ko waroon yëkkati sax nga xool ne ah man kii ma teg fii sax. wax ji su ma ko waxee dina nekk loo xam ne dina xaw a ñagasal man ndomba tànk bi nga xam ne moom lañ ma takkal. mais moom dafa wàcc suuf. di dem di mel ni kuy tonton toog patriote yi nga xam ne ñoom ñoo ne ko ñun bëgguñu la fii. finalement ci terrain boobu la wàcc bi mu demee cette TV xaw na sax modérer un peu son langage mais foofu ci gën a grave mooy c'est-à-dire elle a menti sur toute la ligne parce que bu waxee lii démb. ba pare tey bëgg a ñëw waxaat leneen. pour man jàpp naa ne aussi nit ku am valeur nit ku am dignité du def loolu. vraiment moo tax ma ne dignité bi nit ñi di séntu ci moom. daf ko wanewaat manque de dignité daf ko wanewaat keroog. parce que mënoon na assumer son passé. maa ko waxoon dem je l'assume. mais musuma wax lii affaire Adji Sarr musuma cee wax lii et cetera ba pare yow ñu lay tegal say vaar muy contredire say wax yi dem. c'est-à-dire que femme boobu amul vraiment dignité. su mën a toog tey biir Sénégal et je sais que. les autorités feront tout bien sûr en conformité avec la loi. pour teggi ko foofu parce que man jàpp naa ne foofu moom du place am. ok alors pour tëj sujet bi. mu mel ni bi Ousmane Sonko monté au créneau ñu jàpp ni coow li jeex na waaye ñu xëy rek ki ñuy woowee Fadilou Keita. njiitum CDC. am nu mu waxee. waaye nag mu jëlee ci lynchage boo xamante ni vraiment. jéggi na dayoo alors cette sortie de Fadilou Keita doyen nga revenir ci. waaw xam man Fadilou c'est quelqu'un. lan moo xew doyen. Fadilou c'est quelqu'un que j'aime bien que je respecte bien mais je n'apprécie pas sa sortie pas sax le fond de ce qu'il a dit mais surtout au niveau de la forme c'est-à-dire le fait que kilifa gi wax ba pare nga génn di waxaat parce que man jàpp naa ne. un bon patriote li ñu naan discipline de parti su seen kilifa su waxee ba pare c'est-à-dire kaddu kenn waratu koo yëkkatiwaat di wax mu ngi mel ni ci kër bu kilifa gi waxee ba pare ci njaboot gi ba ñëpp dégg ba pare amul kenn ku war a mën a génnaat di waxaat parce que boo génnee wax rek da ngay ñagasal li nga xam moom la kilifa gi waxoon or man jàpp naa ne la mu wax gisuma woon opportunité pour waxaat man maa mel nii def naa ci lii projet bi et cetera loolu na ko nit ñi bàyyi di wax yaa Moussa que parce que chaque fois lu damay dégg ku ci nekk boo waxee nga ne li ma daj ci projet bi ñëpp a ci daj lu ne gis nga projet bi kenn du ci daj lu ëpp ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan kenn du ci daj loo xamante ne dina ëpp ñi nga xamante ne dañ ci jóge seen i cër wàññeeku wala ñu yàqule ci aba à jamais moom Fadilou yàlla may na ko génn prison tey mi ngi ay cëram mi ngi am xelam ba tey fi ñu toll nii am na ndomba tànk boo xamante ne nii takk na kat te ñu bëri bu mën nañ ko war a mën a takk à sa place donc rek loolu naka sante suñu borom. donc jarul muy rappeler que ne def na 14 mois et demi en prison même ñi nga xamante ne def nañ fa 1 mois 2 mois moom ñoom ñoo yem l'essentiel ku ci nekk même ku tëdd ci lalam. sax te mënul bouger mais di ñaanal projet bi wala di ci wax ju rafet. jàpp naa ne moo ñooñu aussi ñoo ci yem même cër. donc ba kilifa gi waxee warul woon génn di waxaat parce que man li ma ne
mais sëñ Sall lan moo war a mën a sabab li nu mel. waaw xam nga moom dafa bëggoon indi surprise la doon ci ñu bëri. ak ku ko xam moom dafa bëggoon indi ay leeral. xam nga dafa njëkk a def benn sortie. avant que mu joxe woon rendez-vous waaw dafa njëkkoon def benn sortie. xale yi dal ci kawam. dal ci kawam ne ko waroo waxee nii même Amadou Ba bi mu génnee aussi wax aussi xale yi dañu dal ci kawam. parce que ñoom lu ñu bañoon mooy kuy justifier cette nomination wax boo xam in fine da ngay justifier ne kii war nañ ko war a mën teg fii. xale yi ñoom loolu la ñu doon bañ que ak lu ñu mën a wax daal bu ñu justifier la nomination de Aboubacar Ly et à juste raison donc ba mu waxee génn ñu dal ci kawam je crois que bi Ousmane Sonko waxee moom foofu la ñu wax clap de fin c'est-à-dire wax ji foofu la doon soratul mais moom ba mu génnaatee da doon justifier par rapport ak li nga xam ne moom la waxoon pour moom peut-être jàpp na nit ñi ci njuumte lañ nekkoon su demee ba ne projet bi mënul résumé wu à la personne de Ousmane Sonko. même wax jooju man ni ma ko déggee sax ni ko nit ñi dégg peut-être bokkul parce que moom jàpp na ne. projet bi dis goo xam ne bu ko ñëpp jël rek bu ko teg ci kaw Ousmane Sonko parce que loolu dina métti ci moom. man dégg ba laa ci am. mais ñeneen ñi aussi ku ci nekk ak na nga koy gisee dañ ne bon mi ngi commencé di weddi Ousmane Sonko mi ngi commencé di bëgg wax ne Ousmane Sonko ce n'est pas la personne je ne sais pas la plus importante au sein de ce projet. bon yenn presse yi noonu la ñu ko exploité. et je crois que c'est lui qui a prêté le flanc pour que nit ñi aussi mën a. wax loolu te ñi ko bind aussi et à juste raison parce que moom texte bi soo ko gisee ku ci nekk mën nga ci am dégg-dégg ba nga xam moo la ci neex mais pour man jàpp naa ne ce n'était pas du tout opportun bi kilifa gi waxee ba pare ngay gën di waxaat et je crois que loolu aussi ñoom ay responsable lañ ñoom ay cadre lañ bu fekkente ne seen kilifa dafa wax ba pare comme ni ko yeneen patriotes yëpp waxee parce que après tous les patriotes ku ci nekk vraiment da nga noppi nit ñi dañ jàpp ne on avance mais yow nga bëgg a génnewaat encore pour di waxaat mooy yow déjà kilifa gi la mu wax. yaa ngi koy jël teg ko de côté yaa ngi indi leer yoo xam ne finalement da ngay gën a amoureux nit ñi da ngay gën a dugal sa bopp. moo tax gis nga lim ci récolté par la suite aussi. les gens l'ont encore attaqué et je crois que loolu Fadilou war na ko mën a moytu. na concentré wu ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko jox et je crois que loolu c'est ça qui est essentiel. Ousmane Sonko wax na ba mu waxee je crois wax bi foofu la waroon a mën a yem amul lenn lu ci kenn di génn di leeral ak di leeralaat ki waroon a leeral mbir yi. leeral na ko et je crois que c'est l'autorité morale du parti et aussi bu ko nit ñi fàtte c'est la personne la plus importante aussi du projet Ousmane Sonko loolu ñu mën wax tey. boo doon wax projet bi ma ne la c'est la personne la plus importante du projet kooku moom yàlla moo ko may. kon ñi bëgg poser question est-ce que Sonko fait. non finalement l'unanimité ci biir parti bi ndax bu ñu gisee ku mel ni Fadilou Keita di wax kon. non xam nga looy leeral foofu xam nga même. en termes d'unanimité c'est bon sax qu'il y ait des voix yoo xamante ni mën nañ contredire Ousmane Sonko. xam la bañ ko def benn genre jeu boo xam ne lu mu wax rek ñu ne gongo déedéet c'est bon que Ousmane comme ni mu ko Ousmane daan waxee à propos de Bassirou Diomaye Faye. nee na Bassirou Diomaye Faye c'est quelqu'un moo xam ne ni qui n'hésite pas à dire que non loolu duñ ko def loolu ànduñu ci. comme du temps aussi du prophète ak ay ñi nga xamante ne ay saxaabaam c'est comme ça donc critique toujours dafay am loo xamante ni daf koy indi en termes même de progression. bu dee ci côté boobu loolu y a pas de problème mais loolu nag ça se fait dans un cadre quand même bien structuré dans un cadre bien formalisé. mais mais doo dem quand même sur les réseaux sociaux. taxaw wax bi nga xamante ne ça prête vraiment à équivoque les gens ku ci nekk mën a tu mets bon presse bi nga xamante ne c'est une presse. quand même ennemie bu ñu xëyee ku ci nekk bind loo xamante ni bu su yàggee sax mën na jaxase yenn xel yi nga xam ne c'est de certains esprits faibles. mais li ci gën a am solo moi je crois que il faut que les gens aient un esprit de dépassement que kilifa gi wax na ba pare. Fadilou pour man jàpp naa ne. pour man laa wax de jàpp naa ne juum na ba mu génnee di waxaat. ba kilifa gi waxee ba pare rek vraiment yëf yi foofu la waroon yem. ce qu'on appelle vraiment clap de fin. foofu la mbir yi waroon a jeexal. c'est important. on va essayer d'avancer soxna tuuti bu dee yaa ngi may dégg may ma une yoor bi ñu ñëw ci beneen duel. alors Sëñ Saliou yoor dikk ci benn fait bu inédit. alors mu mel ni benn taxawaay wu historique la. wu le premier ministre Ousmane Sonko amal. ci cadre géopolitique ci relation France-Afrique mu mel ni Macron daal ba tey mënul gëm ni la woon démb wonni na waaye la nga ca wax dafa gën a am solo fermeture des bases militaires françaises en Afrique Macron dénonce l'ingratitude des dirigeants africains Sonko réplique et lui rappelle l'engagement des soldats africains et a empêché la germanisation de la France alors sëñ Saliou ñu revenir ci épisode bii nga xamante ni tamit vraiment dafa mel ni parcourir na àddina wërngal këpp ci réponse bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko. waaw xam nga Emmanuel Macron mooy président France moom dafay def annuellement
day def benn rencontre à l'Élysée ci les ambassadeurs yi nga xamante ne ñoom ñoo teewal France ci àddina bi. pour toog waxtaan ak ñoom. mais waxtaan bi loolu sax tax yëkkati ko woon c'était surtout pour parler du positionnement de la France par rapport surtout aux États-Unis. mais xam nga rek c'est un président en perte de vitesse. Macron moom jàpp naa ne fi ñu toll nii président la boo xam ne rek dafay gérer li ñu naan les affaires courantes mais presque Macron dogalatul dara en France. léegi nag peut-être pour avoir une bonne sortie rafetal peut-être gënnam il faut que aussi mu jox souvent yenn propos yi nga xamante ni pour war ne France ba nga fa mu nekkoon alors que xam nañ ne France fa mu nekkoon nekkatu fa. nous ne sommes plus dans les années 1960 ou bien post 1960 boo xoolee de plus en plus cette ère de souverainisme là moom moo soufflé sur le continent africain notamment dans les colonies françaises les ex-colonies françaises. donc Macron ba mu taxee wax ne ñi nga xamante ne ñooy les bases militaires françaises que démantèlement yi li ñuy wax militaire français yi dem leen ngeen ñibbi nee na en réalité France sax moom moo sàkku loolu. te yàlla nee na France moo ko sàkku du africains yi ñoom ñoo ko sàkku. mujj na neex de. waaw xam nga déjà loolu wax na waxul dëgg benn moom xam na moom xam na waxul dëgg parce que déjà boo gisee de tout temps waa Pastef yi ñoom avant ñuy egsi au pouvoir ils ont toujours dénoncé la présence de la France au Sénégal. Exactement. Militaire au Sénégal. Exactement. Ils ont toujours dénoncé le franc CFA au Sénégal. Exactement. Ils ont toujours dénoncé li nga xam favoritisme bi ñuy jox les entreprises françaises au détriment des entreprises sénégalaises. Tout à fait. Donc loolu loo xam ne ni la ci biir projet PASTEF la bokk ñooñu tey bu ñëwee au pouvoir Bassirou Diomaye Faye bi ñuy préparer Thiaroye 44. Dégg nga li mu waxoon ci souverainisme bi. Vraiment. Nee na mais les bases militaires françaises là dañ fiy jógee léegi nag. La primeur vraiment de la date du départ ça revient aux autorités sénégalaises mais pas à la France koo xam ne déjà annoncé woon na la couleur. donc bu fekkee dañ jógee ci loolu ñu def récemment waa Tchad yi ñoom daal ne français yi dem leen ngeen ñibbi. Côte d'Ivoire aussi dégg nga Ouattara mi nga xam ne sax moom nee nañ c'est un élément vraiment central de la France en Afrique. moom tamit nee na français yi dem leen ñibbi parce que loolu c'est une exigence des peuples africains c'est-à-dire bu fekkee ne da nga bëgg méngoo ak. sa doxawaayu askan. il faut la nga xamante ñoom moom lañ bëgg nga def ko te ñoom lañ bëgg mooy d'abord français yi seen militaires yi nga xam ne ñu ngi fi depuis 1960 vraiment dépassé nañ ère boobu nañ dem ñibbi seen kër bàyyi ñoo ko suñuy réew. bu fekkee ne ñun après presque 60 années d'indépendance dem nañ ba mënuñu gérer suñu propre sécurité c'est parce que y a un problème y a Moussa chez nous. loolu moom. ak lu ci mën a wax même Abdoulaye loolu wax mu ne bu fekkee ne man. am naa tey problème ba sama armée mënu maa protéger. kon ma ñoo xam mais armée France moom du ma protéger. donc armée yooyu c'est normal dans le cadre vraiment du souverainisme ñoom ñu jógee fii. bi mu waxee loolu mais Ousmane Sonko aussi en bon leader génn wax la daan na ko d'abord li nga wax du dëgg benn. et en plus France sécurité Afrique amu leen légitimité bi te mën leen ko revendiquer yéen vous ne pouvez pas assurer la sécurité de l'Afrique d'ailleurs. soo gisee insécurité bi am Afrique yépp ñoom la. depuis bi ñu déstabiliser la Libye. jusqu'à aujourd'hui ci nga gis ne ci Sahel. boobu ba léegi Afrique nekkuñ ci jàmm. loolu français yi la avec Sarkozy. gis nga ni tey loola coow loolu moom topp na ko tey en France ba mi ngi sous bracelet électronique am na beneen procès boo aussi mi ngi waat ci kawam. il est en train donc de payer lui ses erreurs. donc loolu nga xamante ne moom moo am ak ces militaires français là moo tax Ousmane Sonko. daal koy rappeler ne ko nag. guerre bi nga xamante ne les deux guerres mondiales yi am. te ñu jël tirailleurs yi yóbbu leen pour ñu défendre la France. ne ko bu dul woon soldats africains yi jàpp nañ ne tey France du am foofu ci Allemagne lay bokk c'est-à-dire France googu tey. mën nañu wax dañ koy germaniser c'est-à-dire ça fera partie du territoire allemand su dul woon l'intervention de ces tirailleurs. donc ñun on n'a pas à vous dire merci au contraire ingratitude ci yéen la yéen ñu war a wax merci. yéen vous êtes les ingrats parce que yéen la ñu dem jàppale leen ngeen ñëw suñuy militaires suñuy tirailleurs taxaw di réclamer seeni pension amu leen lu ngeen leen fay leen ay balles. donc les vrais ingrats
c'est vous Macron ak yéen ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal. Ousmane Sonko kàddoom ci loolu la jëm. te soo gisee l'importance de ces propos. soo duggee parce que ci laa naroon ñëw. nga nattal ñu l'importance. mais maanaam kàddu yi fi mu yóbbu Sénégal géopolitiquement. sur le plan mondial ba àddina gi chaînes yi médias yi. tout le monde en parle de la réponse de Ousmane Sonko à Macron. toutes les chaînes du monde. oui ils ont parlé de la réponse de Sonko. et soo duggoon tey page Facebook am 4 millions de vues presque en 2 jours. ci propos yooyu ça montre l'importance de Sonko dans le monde man je ne parle même pas de l'Afrique l'importance de Sonko dans le monde donc il faut que Sénégal xam li ñu am Sonko c'est pas quelqu'un de petit kooku il faut que nit ñi xam ko ñu bëgg ko ñu bañ ko c'est-à-dire que loolu yàlla moo ko may tey ñi nga xam ne def nañ ay réactions waral ci àdduna bi yëpp par rapport à l'intervention de Macron amul kenn koo xamante ni mën nga ci am 200 000 vues Sonko en est aujourd'hui à 4 millions de vues te loolu du ay sénégalais. kese boo doon jël tey mën naa wax ne presque 3 millions 500 yu ci bëri sax c'est en dehors du Sénégal donc pour dire l'importance des propos de Sonko relayés par tous les médias du monde donc kaddu yi egg na ci portée boo xamante ni man sax vraiment sama njort xaajul woon egg foofu c'est tout simplement pour dire Sonko qui il est dans ce monde et aussi l'importance de sa réponse par rapport à ça et loolu je crois que Macron dina ci am njàngat bu rëy. ci laa bëggoon ñëw. lan lañ war a jàngee ci tontu wi ak Macron tamit tey lan moo war a doon taxawaay. Macron li mu ci war a xam moo di. te sëñ Sall Macron dafa mën duru ku dëgër bopp. waaw xam dafa mel ni gëmul ni. non xam nga ku dëgër bopp xam nga ku dëgër bopp ak ku ko gën a dëgër bopp. parce que bu dëgëree bopp. Sonko moo ko gën a dëgër bopp. parce que ñi nga xamante ne dirigeants yi nga xam pour un rien dañ la doon xoqatal wala et cetera. tu sais que Sonko n'est pas de ce genre Bassirou n'est pas de ce genre les Sénégalais ne sont même pas de ce genre. ñi ñu fi bàyyi woon mooy les frileux là les Macky et consorts ñoom jàpp nañ ne ba léegi ñoo ñoo fi nekk alors que ñooñu newatuñ fi parce que français yi ñoom seen wàllu bopp li tant que ñoom pour ñoom ñi ngi fi c'est-à-dire que lu leen neex ñu def contexte boobu moom la nit ñi dépassé gis nga bi ñu jëlee indépendance yi ñoom avant ñu jël indépendance li ñu bëggoon mooy mettre vraiment toutes les colonies de l'Afrique là dans ce qu'on appelle la grande communauté française et cetera ñoom loolu la ñu bëggoon quoi perpétuer toujours la domination coloniale mais sous une autre forme ku mel ni Sékou Touré ñoom dès le départ ñu ne ñun ñoo bañ. dégol de du fàtte takkusaan googu waaw mu ne ñun ñoo bañ. loolu nanguwuñ ko. Sénégal aussi finalement ñu mujj dugg ci loolu daal ne ñun aussi nous réclamons nos indépendances. mais français yi dañu muus dañ ne ñoo ngi dem mais demuñu. bàyyil nañ leen fi d'abord suñu langue benn pour vous dominer. bàyyil nañ leen fi suñu xaalis franc CFA ñaar bàyyil nañ leen fi encore. sunuy militaire ñett donc ñoom ñett yi ñoom la ñu fi bàyyil xaalis bu pour koom-koom bi militaires yi pour nee na seen perpétuer tout simplement en tout cas la domination coloniale ak aussi seen culture la langue française parce que Césaire li mu waxoon c'est-à-dire qui m'impose sa langue sa comment dirais-je m'impose comment dirais-je sa culture sa civilisation loolu moo waral foo dem nga gis les centres culturels français c'est toujours pour développer la langue française dans notre pays au détriment bien sûr ñun de la langue léegi nag de tout temps Sénégal ils ont toujours eu des dirigeants yoo xam qui étaient conscients de ce danger là ñoo xam ne mosuñu ànd d'abord ci la langue française ñoo xam mosuñu ànd aussi sur la présence des militaires français en Afrique surtout au Sénégal mais tey bu ñu demee ba am leader boo xamante ne nii ñoom am nañ fi taxaw ne génn leen am leader yoo xam ne tey taxaw nañ ne xaalis bi tôt ou tard da ngeen di génn aussi je crois que ñun on ne peut que applaudir des deux mains suñu destin ñoo ko mën a forger suñu bopp yaa Moussa ce ne sont pas les Français gis nga nit ñi il faut qu'ils apprennent à être c'est-à-dire indépendants autonomes mais jàpp ne bu fi France jógee dee nañ c'est-à-dire mooy sa kon la nga war a def matale woo ko France ñoom am nañ lu leen doy nañ jël seeni militaires ñu dem. waaw parce que dafa am ñu ma dégg dogguma la ñu ne waaye naam jàmbaar la kàddu gi am na solo ni mu tontoo leer na waaye nag na sóoraale conséquences yi sëñ Saalum looy wax ci loolu. mais conséquences les conséquences de quoi. waaw baax na xam la Abdoulaye Wade waxoon. man ci laay dellu si waat rek. su fekkee ne man sama armée. man mënul assurer sama sécurité. waa xayrun tant pis pour nous. c'est ça c'est-à-dire que ñun bu fekkee ne ñun li ñuy jàngal yëpp c'est-à-dire ak armée bi ñu am ak ni ñu xarañee nga xam ne on a que des têtes dans notre armée. au niveau de l'armée de la police de la gendarmerie ñi nga xam ne ñoo nekk foofu yëpp tey dañu c'est-à-dire du ñu ay nii ñu jàng lañ c'est des gens qui possèdent les plus grands diplômes de ce monde là su fekkente ne ñooñu tey ba pare def toutes les opérations nag militaires ñooñu yaa Moussa bu fekkente ne aujourd'hui en 2024
mënuñu assurer la sécurité du Sénégal ak et dans d'autres pays aussi ñenn ñi mënuñu assurer seen sécurité ça montre que ñun mënuñu nekk état ba léegi bu fekkee ne France boobu léegi ñoom ñoo ñëwaat mais France lan la ñu indil ñun lan la ñu indil. c'est bien de c'est-à-dire que la présence des militaires français lu ñu ni fii d'abord ñoom fa ñu dëkk. c'est l'espace fi gën a baax ci dëkk bi ñoom fa lañ nekk. deuxièmement daaw ñu fay courant daaw ñu fay ndox Abdoulaye ba mu ñëwee sax ma leen imposer loolu. xaw ma ndax Macky Sall bi mu ñëwee il a rétabli wala pas rétabli mais ñoom leen neex lañ daan def ci dëkk bi c'est-à-dire que donc finalement c'était devenu une charge et français yi loolu aussi c'est pour avoir un positionnement militaire géostratégique à travers le monde loolu la c'est-à-dire que c'était pas pour nous protéger ñun déedéet mais c'est par rapport ak la géopolitique mondiale ni mu demee ku ci nekk da nga bëgg am ay bases yoo xamante ni quand même bien préposition très grande guerre de positionnement waaw mu ngi noonu xam nga donc xeex bi loolu kese la du leneen moo tax soo gisee aujourd'hui ils tiennent à la corne de l'Afrique bañ faa jógee parce que actuellement seen plus grande base bi fa la nekk avec 1500 militaires ñooñu ñoom Djibouti na nañ jógeeguñ fa la ñuy nekk te Djibouti soo xoolee aussi il y a plusieurs autres bases yoo xam ne ña nga fa les Américains sont là-bas les Allemands sont là-bas et cetera mais li des mooy tey Gabon moo leen dese quand est-ce qu'ils vont partir et ce qui est sûr et certain avec le nouveau président que je vois là boo deful nag Gabon ñoom ñoo ci naan topp la seule base qui risque de leur rester ici en Afrique c'est la base de Djibouti foofu moo xam naa ne ils ne sont pas encore prêts de quitter mais pour les autres moom c'est fini c'est fini et la présence des militaires français en Afrique problème kese la ñu jural on nous parle des djihadistes et cetera mais djihadistes yooyu bañ la preuve ils sont présents mi nga bëgg justifier nga moom Macron ne defal nañ leen nangam defal nañ leen nangam mais d'accord mais donc qu'est-ce qui explique cette instabilité aujourd'hui dans le Sahel ils sont présents au comment dirais-je au Mali les gens même les soupçonnent toujours d'ouvrir les vannes aux djihadistes te loolu il y a des documents qui confirment cela que ne français à un certain moment ñoom dañuy lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy djihadistes yi pour mën a déstabiliser les régimes qui sont en place parce que juwoowuñu ak régime yooyu la même chose au Burkina Faso la même chose aussi au Niger donc finalement les Français sont devenus une source d'instabilité et d'insécurité exploitation ressources yi moom laa la wax donc loolu lépp c'est pour légitimer tout simplement cette domination coloniale mais sous une autre forme dans ce qu'on appelle le précaré tout simplement français mais léegi ces temps-là sont révolus à Moussa en tout cas pour le cas moom du Sénégal ñoom jàpp nañ ne jeex na parce que des gens comme Sonko heureusement qu'ils sont là et qu'ils vont hâter les choses et que les Français vont quitter définitivement ce pays suñu paree maintenant on va attaquer maintenant la question du franc CFA xool comment faire pour sortir de ce franc là ki nga xam ne ndóol gi yëpp moo ko indi encore ci suñu réew yi waaw loolu moom je crois que on est en train d'y travailler et ce qui est sûr et certain mooy ndam kese lañ ci am gis nga li gën a am solo mooy avoir de bons dirigeants ba pare am peuple boo xam ne ni ànd nañoo ak yow parce que il y a que les peuples ñoom seen wàllu bopp ñoom ñooy façonner seeni destin c'est pas la France qui viendra façonner notre destin mais c'est le Sénégal lui-même qui va façonner son destin avec bien sûr des leaders yu ko matee ak ñoo xam ne ni ñëpp déggal nañ leen lu am solo kon ñu avancé sëñ Saliou ci beneen fait d'actualité mi nga xamante ni ñeel na classe politique bi ndax dañoo gis ku mel ni Barthélémy Dias gannaaw coow yi fi xewoon dafa génnaat àdduwaat revenir ci garde mi nga xamante ni am na ñu bàyyi am na ñu teg loxo waaye revenir na tamit ci organisation jeux yi nga xamante ni mi ngi sunu kanam jeux jeunesse yi fustigé démarche bi nga xamante ne tey moo am diggante nguur gi ak comité gin ko jox waaye yemul foofu mel na ni ba tey jàpp na ni moom mooy meeru Ndakaaru jàpp na ni ba tey moom kenn mënu ko déjji maanaam fi nga xamante ni jàpp na ni toog na fa te mate na ko noo gisee sorti Barthélémy Dias ak yeneen xew-xew yi nga xamante ni moom laa leeral noonu te bokk ci. waaw xam nga Barthélémy dama jàpp ne aujourd'hui il appartient vraiment au passé te moom il veut toujours vivre son présent mais Barthélémy bu xoolee ci ginnaaw rek xam ne moom déjà nit ñi bàyyi nañ ko bi nga xamante ne newatul député et il n'est plus maire de Dakar xam na ne léegi il n'a plus d'existence politique léegi nag tu sais médias yi moom fii boo bëggee exister toujours da ngay gën ci médias yi def benn genre tapage médiatique wax fii mais bon loolu xam nga effet bi foofu lay yem boo ko waxee boo génnee rek fi nekk genre pétard kii daf mën nduru ko sérieux non pétard mouillé la non tu sais Barthélémy de tout temps il a été comme ça mais yow tamit xam nga ne Barthélémy c'est une tempête dans un verre d'eau Barthélémy c'est une tempête dans un verre d'eau moom wax ji day kii nii rek il a la langue comme ça nii rek mais tu sais li ma wax rek c'est pétard mouillé la daal c'est-à-dire takk fay lay def donc loolu kese la du leneen
Le fait de dire que je suis toujours maire de Dakar, c'est vrai, il est le maire virtuel toujours de Dakar. Il peut être aussi député virtuel à l'Assemblée nationale. Mais administrativement, juridiquement, il n'est plus maire de Dakar. Il n'est plus député à l'Assemblée nationale. Loolu moom je crois que lu nekk sunu ginnaaw la. Bu ko neexee nag mu génn chaque fois ne wéy menacé wéy nangam nii et cetera. Bon, là moom, je crois il est dans un cauchemar. Bon, baaraam tuuma de ci organisation Jeux. Parce que tamit loolu c'est un peu stratégique. waaw xam nga mais cadre yu Mor Sëñ Sall yow noo jàngatee. xam nga JOJ ak organisation Jeux xam nga JOJ yi ci lalu. mais tu sais l'État c'est une continuité. JOJ su fekkee ne la mairie de Dakar dafa am benn rôle bu am importance bu mu ci war a jouer mais ñi nga xam ñoo ko fi wutu ils vont continuer le travail c'est pas la personne du maire en tant que tel xam nga maire bi y a toute une administration derrière. yaa ngi dégg moom même s'il est le manager de tout cela mais il y a toute une administration derrière boo xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci ñi war a participer ci GIE dans l'organisation des jeunes donc moom su fekkente ne tey newu fi. mais l'équipe est toujours là c'est pas parce que Barthélémy n'est pas là que la mairie de Dakar ne va pas participer à ces JOJ non et en plus moom ki muy waxal chaque jour Diagne Ndiaye bi muy dal mais xam nga Diagne Ndiaye loo ko mën a wax aussi en matière je crois d'organisation de ces trucs là ñëpp xam nañ ko ci. Le fait nag de vouloir prédire je ne sais pas un échec et cetera waaw loolu moom li nekk ci xolam rek lay wax parce que comme que jàpp na ne moom actuellement écarté nañ ko su amoon lu ko gënal mooy que nit ñi ils vont vers un échec échoué ñu ne woy parce que dañu daax Barthélémy et cetera mais qu'il se calme parce que ça ne se passera pas comme ça ñi nga xamante ne ñoom ñoo seex mbir yi c'est des gens yoo xam qui sont aguerris et dégg naa ko sax mu naan woy on risque d'organiser sans zéro médaille mais le problème c'est pas on n'organise pas pour avoir des médailles non c'est-à-dire organisation bi quand tu organises c'est pas pour glaner des médailles on est en compétition même soo jugoon fii tey dem fi beneen pays c'est pour aller chercher des médailles donc ñun même suñu organiser aussi le fait de vouloir chercher des médailles loolu c'est toujours d'actualité mais ñun dañu ci gagner en termes de visibilité dans le monde en termes d'infrastructure c'est-à-dire que ñu gën a xam même le positionnement du Sénégal dans le sport mondial je crois que loolu moo ci gën a am solo mais c'est pas parce que nee na way buñ ko organiser on aura même si on a zéro médaille li wóotoon mooy le Sénégal en tirera profit au plan infrastructurel et au plan aussi de la visibilité dans le monde je crois que loolu moo ci gën a am essentiel gis nga nit yaa Moussa da ngay am il faut être sportif fair play gis nga waaw fair play gis nga man même suñu ma dindee ci poste ña ma fay wutu wala ña nga xamante ne jàpp naa ne war naa liggéey ak ñoom je leur souhaite bonne chance mais yow déjà yaa ngi remettre en cause te ba nga fa nekkee loolu waxoo ko ñu génne la fa nga bëgg a taxaw tey naan woy les 80 milliards yi nga xamante ne ñu ngi koy mais yow ba nga fa nekkee tu l'as jamais dit nga génn fa aujourd'hui tu parles de ces 80 milliards kon donc tant que tu étais là-bas les 80 milliards non ça se passe bien tey newatoo fa donc les 80 milliards là yi nga xam moo war dugg ci organisation bi en réalité donc 80 milliards yooyu ça va se dépenser de façon nébuleuse moom pour moom loolu la jàpp non Barthélémy na wàccaat ci suuf xoolaat boppam tuuti quoi et en même temps il veut régler aussi des comptes au niveau de Taxawu Dakar il a même évoqué feu Ousmane Tanor Dieng parce que j'ai été interpellé sur politiquement oui. Barth avenir bi ak ëllëg bi mais Barth n'a plus d'avenir politique Barth n'a pas d'avenir politique loolu mooy wax bi Barth amul parti politique benn Barth au sein de Taxawu Dakar gis nga comment ça se passe parce que Taxawu Dakar maintenant c'est effrité en mille morceaux donc moom mouvement politique bi muy wax mais na woote ñu xool rassemblement parce que léegi kay c'est le moment de montrer réellement que moom kii il est na taxaw ne man je vais monter un parti d'opposition et je fais face au leader actuel en tout cas du Sénégal mu jeex je crois que loolu moo gën mais actuellement il part dans le vide yow yaa Moussa tey fi mu nekk mënoo ma wax quel est le numéro 2 de Barthélémy Diaz ñan ñoo nekk dans sa structure politique xamuloo ko c'est lui qui passe tout son temps rek à comment appeler par-ci par-là mooy wax guddeeg bëccëg alors que moom xam na ne du ay wax mais soxna Ngoné kon boobaa moom yow foo koy placé Ngoné Diop c'est qui Ngoné Mbengue waaw Ngoné Mbengue c'est autant pour moi Ngoné Mbengue mooy numéro 2 bi au niveau de la mairie de Dakar ok moom Ngoné Mbengue bu fekkente ne aujourd'hui en tout cas textuel non c'est que même politiquement ñooñu il ne pèse pas lourd xam nga Barthélémy li mu waroon xam mooy donc c'est quoi le problème de Barth Sëñ Saliou non Barthélémy il a joué il a perdu Barthélémy à un certain moment il a jugé nécessaire de s'allier avec Ousmane Sonko pour conquérir la mairie de Dakar et Sonko aussi moom jàpp na ne en toute sincérité waroon na mën a xeexal Barthélémy parce que pour moom ñoom ñoo bokk lu ñu gëm mais Barthélémy la mu doon wax gëmu koon à l'époque et Sonko a été naïf en tout cas ci côté boobu au point de croire que Barth c'est quelqu'un de sincère mais su delluwaatoon ginnaaw tuuti rek dina xam ne Barth c'est quelqu'un qui n'est pas du tout sincère et voilà le résultat
bi mu demee ba jël mairie de Dakar ba mu leen ko positionné woon lu mu njëkk a def mooy vouloir poignarder Sonko dans le dos bi Sonko nekk ci ay jafe-jafe dëgg ci la dem allié wu ak Macky Sall parce que dans un premier temps dañ ko doon masqué mais par la suite xam na ne loolu kenn mënu ko nëbb dans ce pays là léegi finalement yow tu vas t'allier avec l'adversaire numéro 1 de Sonko et en plus maintenant tu te mets dans la même logique de Macky Sall c'est-à-dire fu waa APR sax waree génn dal ci kaw Sonko c'est Barthélemy qui se faisait même le porte-parole de l'APR pour dal ci kaw Sonko amul lu mu ko yàqul lu ne dugg na ci lu ne wax na ko lu ne wax na ko Sonko a enduré tout cela vraiment avec aussi peut-être beaucoup de stoïcisme mais gis nga li yàlla def c'est que wor ba mu wor moom la koy yàlla di wan tey parce que Macky Sall bi nga xam ne moo nekkoon finalement son mentor Macky est parti moom des na fi bi ñuy dem ci élection législative dégg nga li mu doon wax que ne moom maire de Dakar ci wàllu boppam moo ko conquérir boppam Ousmane Sonko n'y est pour rien et Sonko lui a montré que en réalité cette mairie là man maa la ko joxoon. La grande bataille et les résultats de Dakar ont montré en réalité que Barthélemy fii nga teg Sonko moo la fi teg. léegi nag li mu ci waroon jàngal mooy xam na ne moom amatul woon sax légitimité politique pour toog mairie de Dakar parce que élection législative yi wan na ko ne ko yow amatoo légitimité pour toog mairie de Dakar parce que li nga amoon ci élection législative yi élection maire yi ak li nga xamante ni moom nga am élection législative en réalité buute na trop et loolu ça montre que kii nga jàkkaar loolu tey mu nekk sa adversaire numéro 1 kooku fii nga nekk moom moo la fi teg et kooku moo am légitimité tey pour toog foofu ci maire de Dakar wala pour toogloo fa kenn te loolu mooy dëgg Barthélemy na xam ne il a joué il a perdu et la décision politique bi nga xamante ne moom lañ jël par la suite pour mu génn assemblée nationale moom il s'y attendait xamoon na ko il a voulu tout simplement atermoyer tout simplement en tout cas tout simplement mais xamoon na ne moom dina fa jógee pour la mairie de Dakar aussi ça a été la même chose nit ñi wax nañ ci lu ci nekk mais heureusement que j'ai entendu quelqu'un même que je n'apprécie pas du tout muy Ismaïla Madior Fall qui a éclairci le problème en disant que effectivement toutes les décisions qui ont été prises à cet égard-là c'est des décisions quand même qui sont légales donc je crois que Barthélemy li mu war def mooy nga toogaat ab diir daal di lëlu préparé wu jéem a tabax un parti bu bëggee dem à la conquête du pouvoir te yoon may ko moo préparer échéance yi di ñëw mais ces sorties intempestives la dem dugg ci médias yi wax fii médias yi moom tant que yaa ngi génn dinañ la ubbi seen micro parce que ñoom loolu moo leen di dundaloo dinañ la jay wax la lu nekk yow nga taxaw di wax rek naan way di bon tu spécules way bu ñu jëlee pouvoir bi non yow ban pouvoir ngay jël yow tu ne peux même pas voir la mairie de Dakar tu parles maintenant du pouvoir de la présidente non je crois que il faut qu'il arrête quand même non franchement moo tax ma ne man Barthélemy moom médias yi ñooy bëgg a sonal seen bopp rek mais man moom franchement man Barthélemy man nee na justice bi tëddeewul njaxanaay de surtout ci atte bi ñu atte gardam yi d'accord mais su ko nee mais il peut faire des appels toujours na def appel loolu la moom nee na justice bi tëddeewul njaxanaay mais biñ ko génne ci mairie bi ak assemblée nationale il est allé vers cette justice man j'aurais compris mu ne non comme nga tëddeewul leen njaxanaay je ne fais pas de recours mais dem nga defi recours ba pare nga ne tëddeewul njaxanaay d'accord am na ci sañ-sañ mais sénégalais yi ñoom seen wàllu bopp xam nañ ne en réalité ñenn ñi sax dañu xeeb peine yi nga xam ne moom lañ jël teg ko seen kaw parce que la violence qu'ils ont exercée sur ces braves commerçants de Saint-Louis ñenn ñi ñu déchiqueté leen mais je me suis dit am na ñoo xam au minimum waroon nañu mën a laal 5 ans yi minimum war nañu mën a laal 5 ans yi parce qu'ils ont été très sauvages à l'endroit de ces gens-là donc ñenn ñi suñu amee yenn peines yi ñenn ñi jàpp nañ ne bon c'est des peines vraiment légères moom nag su ko neexee mu ne bon c'est une prise d'otage et cetera bon mais il peut toujours faire appel. su ko appel bi favorable aussi mu dem pourvoi en cassation. voilà donc mbokk yi waxtaan wi day dox di wéy comme ni ngeen ko miinee ni ko suma waa jëlee xam naa manqué sànn lox du ñàkk mi ngi ñuy seetaan Djiby Sarr. waa Djiby maa ngi lay nuyu yow sa soxna maa ngi lay nuyu bu baax a baax. macha allah yal na yàlla defal ko jàmm. sëñ Saliou ñu ñëw ci benn sujet boo xam ne yàgg nga cee addu yàgg nga cee wax mais on a comme l'impression Sénégal dañuy bëgg di fàtte. nga ñëw ci yor-yor déjà. ma fàttali leen dañuy bëgg dugg ci sujet Bilal foncier carnage foncier bi nga xamante ni sëñ Saliou moo lëmb réew mi nga yàgg ci am ay position waaye bi yoon nga def ci ay gëstu yu leer bi ci njëkk ñu daat koy leeral mooy Mansour Faye et Marième Faye
ñoom ñaar rek ñu bénéficier plus de 2 millions de mètres carrés. mu mel ni département de Dagana commune de Diama carnage foncier dans la zone de Mbundum. donc ñu revenir ci détail boobu parce que mbokk yi étape par étape ndax dossier foncier bi moom sëñ Saliou da cee def liggéey gu yaatu ak yor-yor kon ñu ubbee ko ak Marème Faye Sall ak frère am Mansour Faye lu toll ci 2 millions de mètres carrés ñu am ko ci ab dëkk. waaw xam nga ne li jaaduwul d'abord mooy Mansour. te nee na nag moom nee na légalement la ko amee nag ah. waaw d'accord waaw non dégg naa ko muy wax. waaw parce que man je m'attendais à mu ne musuma fa am loolu parce que dans un premier temps bi ko yor bindee. waaw y en a qui disaient que non c'est de la diffamation c'est de fausses nouvelles et cetera. waaw mais comme man xam nga li may bind moom toujours yaamu saa ci ay këyit laa koy teg. yu leer. coow lay bëri rek waaw non man ci ay këyit laay yore man moom loo xam ne yoruma ci ay këyit. jàppal ne du ma ci bind. lu mu bind rek yaamu saa. neel Serigne Saliou mi ngi këyit yi téye ci loxoom. waaw ay kër yu authentique donc ba ma gisee mbir yi fële dans le Diama ma gis ne Mansour mook Marème dañu bénéficier wu de ça c'est-à-dire ku ci nekk 1 million de mètres carrés kii soxna président bi la kii goro président bi la ñu jox leen terre yu toll noonu te Mansour moom nee na wéy Marème li tax mu ñu jox ko foofu c'est pour ma fay bay ceeb di dimbali néew gi doole yi mais xam nga loolu nit xel mënu ko nangu madame déjà avait une fondation yow ci fondation bi yow yaa ngi dimbali nit ñi kay loolu kay je crois que en tant que femme du président je crois que tu as d'autres canaux pour ça mais li ci metti mooy yéen acquisition yooyu yéen a ngi ko am sous l'ère de Macky Sall su fekkoon ne sous l'ère d'Abdoulaye Wade la ko amoon man mën naa ci bañ wax mais yow yaa ngi am benn position boo xamante nii ci njabootu président nga bokk ba pare bénéficier wu de ça c'est parce que tout simplement da nga nekk du côté du pouvoir ba pare nekk aussi dans la famille présidentielle loolu moo waral nga am fa loolu te Mansour du loolu rek la fa am parce que dinañ jël soit ci yeneen du caaxaan du loolu rek la fa am ak branchement yi am ci fleuve bi yëpp tout ça non on reviendra sur ça du caaxaan du non ce n'est rien yaa Moussa par rapport ak li nga xamante kon 2 millions yi lancement la non du dara ak fa Omar Sow li mu fa am kooku li tax waxuma ci parce que aujourd'hui il n'est plus de ce monde mais moom aussi am na fa ay terres yoo xam maara day taale mais mënuma ci wax parce que newatu fi tey yàlla na ko yaare yërëm waaw donc Mansour waaw su taxawee wax ne wéy légalement la ko am d'accord mais éthique moo la waroon a yóbbu Mansour ba nga xamante ne yow boo bokkee ci famille présidentielle da nga war a mën a éviter di am yenn yi am na ci réew yoo xam ne yenn texte sax dafay interdire nga nekk ci pouvoir ba pare di bénéficier wu ci yenn privilèges yi. exactement bu doon temps Wade nga am ko wala temps Abdou Diouf man amu ci problème mais yow yaa ngi sës ci président ñu dem daggal la fa teri noonu nga dem def ay branchements sur le fleuve Sénégal ba pare déggoon nga sax ñu naan am na fi benn ferme de 4 milliards boo xam ne moom la doom di gérer. exactement waaw mais dañu waxante dëgg nag Mansour Faye même su defoon fi ministère su fi amoon 50 ans Mansour mënu fi glaner 4 milliards. parce que j'allais vous demander loolu fan la jógee. non fu mu dul jógee ah waaw d'accord mais mooy li ñuy wax rek c'est-à-dire que jubadi gi nga xam ne moo nekkoon ci régime Macky Sall parce que tous ces gens-là qui ont acquis des milliards c'est parce que ils les ont acquis frauduleusement amul kenn koo ci am ci lu jaar ci yoon déedéet ils n'ont qu'à nous justifier leur fortune donc su fekkee ne yow da nga bëgg a taxaw nga ne am nga alal ju toll noonu mais li ko waral parce que da nga bokk ci njabootu président moo tax nga am loolu. soxna président aussi c'est parce que mooy soxna président te jàpp naa ne am na ñu nekk foofu ca dëkk ba soxla fa benn 1000 mètres carrés mënuñu ko fa am moi j'en connais des gens yoo xam ñi ngi ci domaine yooyu foofu mënuñu fa am dara pour mën a valoriser terre yooyu yow nga jël ñoo xamante ni ñi ngi Dakar kenn ngi Saint-Louis ñu dem ba là-bas dans le mbundum ñu daggal leen fa lu toll noonu ak yeneen yoo xam ne sax waxaguma ko ci dinaa ci dellusiwaat mais dama ne Mansour Faye waroon na rus génn di def interview naan légalement laa ko am waroon na rus loolu parce que bu dee légalement laa ko am loolu même sax on peut remettre ça en cause parce que ña nga xam ne ñoom ñoo def délibération jox leen ko ñooñu ci luñ ko teg ba jox ko. exactement. parce que aussi attention foncier bi foofu ni ko fi gars yi def foofu yaa Moussa. kon carnage bi foo ko natt weesu na. non jéggi na dayoo laa la wax la nekk fee non yàlla nañ dem ba ci kanam yaa Moussa les Sénégalais vont voir gis nga parce que. waaw xam nga souvent bu ñuy wax foncier bi les gens se concentrent sur Dakar. waaw moo tax ma def ci taxaw seetlu pour nga revenir ci parce que dans cette zone là dans cette zone de Mbundum foofu boo demee nga xam ne dafa jege fleuve bi foofu. mais li fa nekk ci scandale foncier kenn mënu la ko wax. mais man li nga ma ci wax moo ma gën a yéem branchement bi boobu fu mu ko teg. ci mais fu mu koy dul teg parce que tout simplement moom ci famille président la bokkoon
c'est tout du leneen. alors donc gis nga dama ne nañu moytu. def yenn njombe yi ba pare génn pour justifier ko. dafa am loo xam ne tey. man jàpp naa ne bu Macky Sall ñëwuloon au pouvoir. Mansour Faye alal jooju muy wax du ko am. jàpp naa ne terre yooyu mu am foofu moom soxna Marème aussi loolu duñ ko am. man li ma gëmee république mooy. sama famille bu nekk au pouvoir sama belle famille bu nekk au pouvoir terewul li ma war a am laa war a am bu ñu fi jógee aussi la ma war a am laa war a am. mais awma lii mais tey ñoom ñëw nañu au pouvoir je dois bénéficier de privilèges pour am lii c'est-à-dire que loolu la xel mënul nangu te Mansour loolu la expliqué dans son interview que il a pu bénéficier de ça parce que simplement il appartient à la famille présidentielle mais su wóor na ko ne su bokkul woon ci njaboot président avantage yi mu am foofu du ko fa am soxna Marème avantage yi mu am foofu du ko fa am te loolu ñuy wax c'est cousu tout simplement de fil blanc parce que ne dafa bëgg a bay je ne sais pas ay ceeb ak yooyu pour dimbali néew gi doole. quand même loolu la indi non franchement Mansour. nee na moom Marème dimbali néew ji doole yi. vraiment moo tax ñu am dimbali néew ji doole yi. waaw ñoom néew gi doole yi kay dañu leen waroon dimbali avant ñu ñëw au pouvoir. xam man mënoon naa d'accord ñu ne ñun doon ñu ngi dimbali néew di doole avant ñu ñëw au pouvoir bu ñu ko defoon depuis les années 2000 ne am nañ fa ay terres. ñu ngi dimbali gars yi. parce que moi je connais des familles qui sont là-bas yoo xam ne ni yàgg nañ fa. qui ont acquis des terres mais ñooñu depuis presque avant même 2096 ba léegi ñi nga valoriser terres yi foofu te am nañ fa ay hectares mais ñooñu maa ngi ak seen i délibération mais pourtant ñooñu ŋàññu ma leen parce que xam naa ne ñooñu ils sont dans l'exploitation agricole ñooñu dañuy créer ay emplois te ñooñu li ñuy def dañ ko teg ci yoon te xaaruñu président bi ñëw pour ñu mën a am loolu mais ñoom Mansour. ñoom dañu xaar bu Macky Sall ñëw pour bénéficier de ça c'est que man loolu mooy ci sama problème. donc légalement boobu muy wax noonu. mais njabootu président kay sous le régime de Macky kay ñoom kay lu ñu bëgg am ko. lu ñu bëgg am ko. ah oui avec Macky. c'est-à-dire que ñoom lu ñu bëgg am ko. donc amul benn maire bu mën a taxaw. ñu laaj la ne la jox man sàngam nga ne du ma la ko jox. lu ko mooy tes jours sont comptés. donc ña leen daggal ñoom xam nañ lu tax ñu daggal leen foofu te loolu gënewu ci Mansour. parce que lam fa am ñun xam nañ ko. la ñu waxul xam nañ ko te ce qui est sûr et certain mooy nous reviendrons sur tout ça. en attendant de revenir mbokk yi jeexagul de yow mi seetaan Serigne Saliou di seetaan jotaay waxtaan wi ñu jóge Mbundum fële ca Dagana ñu ñëw fii ca Ngor Almadi ci beneen carnage foncier bu fa am tamit mu mel ni ki ñuy wax les Maliens Boubacar Yara ak Ousmane Djigué attributés respectivement de 1500 mètres carrés et de 1224 mètres carrés. ñu nekk des pontes du régime de Macky. impliqués dans l'acquisition scandaleuse de ces terrains. et que les valeurs du terrain maanaam dafay dikk ci 1 milliard 500 millions. ak 1 milliard 224 millions. ci ñoom ñaar kon lii xew na fii ci Ngor Almadi. ah mais bien sûr sous le régime de Macky Sall encore parce que ce nommé Boubacar Yara qui est un opérateur économique malien et aussi am ay problèmes de justice au Mali ci affaire foncier que je connais très bien que je connais très bien. ndax dama la doon laaj ndax du Boubacar Yara bi may. non du boobu. c'est-à-dire donc que je connais très bien donc moom qui a eu maille à partir avec la justice de son pays sur des histoires foncières léegi ñooñu dañu déployer ñëw fii. attention du dëy rek de. xam nga man quand je parle des Maliens je ne stigmatise pas. je ne stigmatise pas mais aussi c'est que dafa am loo xam ne réew dafa am nu muy doxee. parce que tu ne peux pas prendre un foncier aussi important dans une zone aussi stratégique nga jox ko ay nit comme ça yoo xam ne investir wuñu man su fekkee ne c'est des gens qui ont été porteurs de projet ñëw ne dañuy investir. lii dinañ créer emploi nii man ne bu leen joxee foncier bi au moins problème j'applaudis. mais quand tu donnes à des gens yoo xam ne ñoom c'est pour faire un business avec ce foncier comme ni ko ñenn ñi defee fii et c'est là où ça pose problème te ñi ñu ko jox c'est pour faire un business foncier. parce que soo xoolee par exemple je prends le deuxième cas avant ma ñëw ci Boubacar Yara. Ousmane Djigué. Ousmane boo gisee dafa am 6 délibérations xam moom lañ ko defal yoo xam ne ni ci même c'est-à-dire ci même titre foncier bi ñu dagal ko fii 204 fii 204 204 204 204 ba muy 6 fois ñu dagal ko c'est-à-dire sur le même titre foncier. ci ay lots waaw et j'ai les numéros des lots ñu dagal ko kooku xam nga ne c'est pour après aussi moom faire son business parce que bu ñu la joxee nga kii boo paree nga dem jaay parce que ña leen ko jox. ñooña c'est des gens que je connais et qui sont dans le foncier de ce pays-là et te xam nga ne boo xoolee foncier Dakar fu mu gën a amee valeur mooy le littoral Dakar Plateau ak dans la zone Ngor Almadi. Tout à fait.
foofu nga xam ne boo xoolee aujourd'hui les prix transitent entre 1 million 800 le mètre carré moo tax bu ñu koy jël au bas prix sax à minima parce que terrain yooyu Ousmane Yar mën na dem ba 2 milliards fi mu nekk donc nga jël lu mat 1500 mètres carrés dans cette zone aussi stratégique nga jox ko quelqu'un qui n'est pas porteur d'un projet te ce même Boubacar Yara a aujourd'hui un dossier qui dort sur la table du procureur pour une maison boo xam ne dañ ko jaay frauduleusement maa la wax loolu une maison boo xamante ni tey ña ko jaay ñoom këyit dañ ko jox këyit ya baaxut dossier bi aujourd'hui est en train de dormir sur la table du procureur muy beneen scandale ci benn maison bu nekk à Fann donc soo jëlee loolu nga jël encore ak moom lan ka jox te scandale yi yemul foofu mu yamu sax parce que scandale yi soo demee dans la zone de Bewa Almadies il y a d'autres maisons qui ont été vendues encore à d'autres Maliens ci zone boobu pas toujours le même c'est-à-dire la même clique di finalement moom baa jàmm mais mooy li mu wax c'est une mafia foncière ces gens-là sont organisés de sorte que c'est-à-dire que mafia bi c'est-à-dire foncier bi seen biir kese c'est une mafia foncière et les jours yi ñëw dinañu wan c'est-à-dire que ces gens-là qui ont pu bénéficier de l'ensemble de ces fonciers en tout cas de ces terrains-là au niveau même de la zone Bewa Almadies nga xam ne c'est un scandale foncier. bu leen ko yàqati lépp dina leere fii incha allah. donc ñooñu tey illégalement lañ am terrain yooyu. boo doon xool tey kii terrain bi au bas modèle au bas à minimum 1 milliard 500 millions. que 1 milliard 224 millions. te loolu mooy li nekk Ngor Almadies. ñëw guñu ci zone Bewa bi. parce que loolu après loolu mooy ñëw. mais comment tu peux prendre ça. jox ko des gens yoo xamante ni. mooy question bi ñu bëgg a poser wu. man je suis pas xénophobe. je suis pas xénophobe il faut que ça soit clair. mais tu donnes ça à des étrangers. nga jox leen ko au moment où y a ici des Sénégalais yoo xam ne nii benn mètre carré mënuñu ko am foofu. pour des gens yoo xam ne ñëwuñu pour investir parce que man tant que tu viens pour investir. man loo ci def mën naa la jàppale parce que tu crées des emplois pour les Sénégalais. mais si c'est pour faire du business foncier ñu jox la fii nga bopp nga dem ci banque wut kii jaay et cetera. dugalante gënalante. mais man c'est ça que je fustige. et loolu même les nationaux suñu ko defee sama xam ko. je vais le fustiger à plus forte raison des étrangers. qui sont mêlés à des scandales fonciers dans leur propre pays. ñu daal làqu fii di ko fi defee. mu ngi noonu voilà lii la fi nit ñi jëf te ña ko def. xam nañ seen bopp. ña ko def. xam nañ seen bopp. et je suis très surpris par la commission domaniale bi nga xamante ne ñoom ñoo leen attribué c'est-à-dire ñoo leen jox affaire yooyu. waaw j'allais vous demander cela donc parce que ñoom itamit. waaw bu amee lii am na fu mu jaar. waaw lu yëngu lu ne la ko yëngal. waaw parce que il y a eu d'abord le directeur de domaine qui a fait son rapport d'approbation la commission domaniale ba pare ñoom aussi daal di émettre un avis favorable. et ça c'était en décembre 2023. feuilleton bii de moom xaajagul bay. et à l'époque monsieur Mamadou Gueye était le directeur des domaines. Monsieur Mamadou Gueye, c'était lui le directeur des domaines. Directeur des domaines qui a donné ce rapport d'approbation et en même temps qui siège dans la commission domaniale qui donne un avis favorable. Et ce même Mamadou Gueye là qui se permet de traîner yor nee na yaay dañuy jox ñun circulation directe. looy leeral ci loolu. non dañ amul lu ñu ci leeral circulation directe bi. on l'a accueilli avec un grand bonheur. Parce que ça va nous permettre nous de faire la deuxième partie de notre travail. Vraiment ñun kay mbégte lañ ci am wax dëgg yàlla. daf la gën a yombalal. non mbégte kay lañ laal yaa kay naa la mbégte lañ ci am. lalal la tapis rouge. maa la wax loolu. parce que nee na il a une dignité à défendre une honorabilité à défendre. Tant mieux. ñun on n'a pas de dignité à défendre. mais on a une information à défendre. te nous allons défendre cette information. et nee naa mbir mi. ñun daf ñu yombalal liggéey bi parce que ça va nous permettre. de faire l'acte 2 du travail que nous avons entamé sur ce même problème. ok na ngeen ko xaar de ndax lépp. incha allah allah rabbi loolu kay moom day leer yor moom. waaw fii lay leeree. mais pare guñu de. parce que dafa mel ni foncier bi tamit am na beneen débat gu jibaat ci dossier Tahirou Sarr bi. villa bi. waaw coowal villa bi aujourd'hui tey nga amal ci benn gëstu bu yaatu. nga indi lumière def lu ñuy tudde maanaam toute la vérité sur cette affaire. alors sëñ Saliou ñiy dégg coowal villa bi turu Tahirou Sarr bi njëg li jaayaat bi business gi ci am alors tey lan nga ñuy leeralal sur ce dossier. yaa Moussa boo bëggee dégg dëgg. waaw gis nga villa boobu. waaw c'est une escroquerie foncière bu ci am.
parce que xam nga xel lu mënul nangu. nga jël lu toll ni un patrimoine de l'État muy la résidence du villa du président de l'Assemblée nationale. une institution. waaw ñu considérer ko comme le petit palais considérer ko comme le palais présidentiel yow nga jël ko jox ko benn Sénégalais parce que simplement vous avez des connexions avec lui. État moo taxaw ne dafa soxla pour tabax benn lycée à Yoff moom mu am fa benn terrain de 5600 je crois 66 mètres carrés ne état bi moom mën a jox loolu état bi mais en retour état bi na ko jox la villa de l'Assemblée du président de l'Assemblée nationale. terrain nu contre terrain boo xam ne nii dañ ko tabax ba pare mu am ay bâtiment lépp équipé. te fii président assemblée nationale fu mu nekk. foofu terrain bi c'est 5900 je crois 34 mètres carrés. donc soo xoolee différentiel bi entre les deux terrain bi ak terrain bi nga xamante wax nañu ko ba pare te ay 333 mètres carrés moom moo nekk seen différentiel. bii tabax nañ ko. bee tabaxuñ ko. xam nga njombe bi fu mu ca ko commencé. mooy état bu soxlaa. parce que pour des raisons d'utilité publique. le code du domaine de l'État article 51 permettre na ko mu ñëw ne lii dama ko soxla jël naa ko dama lay dédommager mu neex la mu naqari la loolu code moo ko may parce que c'est l'État utilité publique. exactement. am na sañ-sañ mu ñëw mu ne Tahirou terrain bi dama ko soxla jël naa ko dinaa la jox lii dinaa la jox lii dinaa la bien sûr que c'est encadré mais dinañ la jox en tout cas ndàmpaay yow nga bàyyi loolu déedéet nga ne doo topp luy loi bi da ngay dem ba këru résidence assemblée nationale ba nekk fan ok très stratégique nga ne xaaral ma jox la ko. lu ko may fit boobu. te kat bu ñu évaluer xam lu gën a grave mooy. ñu évaluer terrain nu bi à presque 330 millions terrain nu ba de bi nekk Yoff bi ñu war a tabax. lycée bi ñu ne terrain ba nga xamante ne moo nekk moom lañ tabax résidence président assemblée nationale bi. ñu ne 730 nanga millions la c'est-à-dire que donc différence lu sultu bi c'est-à-dire différence presque ay 300 millions lay nekk sultu bi fu ñu tabax ba pare te nekk dans une zone stratégique te presque ñoo yem même nombre mètres carrés nga ne yéeyaay bii 700 la bii 300 la xam nga am na sultu bi mooy différence bi nga xamante ne mooy bu ñu defee la valeur des deux terrains lii nekk ci diggante bi 330 milliards yi xam nga loolu dans les normes sax Tahirou da ko woon jël fay ko état bi parce que mooy différentiel mooy sultu bi déedéet état bi ne sultu bi sax man j'y renonce baal naa la ko gis nga de état bi ne léegi xool sultu bi baal naa la ko jëlal. loolu loolu na de. xam nga kan moo fa nekkoon à l'époque directeur de domaine Mamour Diallo sëñ Mamour a fa nekkoon Mamour moomu moo lëkkaloot encore Tahirou Sarr sur l'histoire des 94 milliards yaa ngi gis toujours link bi c'est-à-dire c'est la même clique. À l'époque aussi il y avait Birima Mangara qui était dans la transition moom moo nekkoon le ministre délégué chargé du budget ñoom ñoo validé loolu yaa ngi de ñoom ñoo validé loolu bi ñu demee ba Tahirou léegi jot ci kër gi xam nga Moustapha Niasse moom dafa ne dëkku fa woon et c'est là où je dis que Abdou Mbow a menti sur toute la ligne parce que moom dañ ne ay gendarmes ñoo fa nekkoon il y avait pas de gendarmes Timbo moo fa nekkoon en tant que secrétaire général de l'Assemblée nationale nijaay Macky Sall moom la ñu joxoon résidence bi moom moo fa nekk donc moo ko doon occupé illégalement parce que il n'a pas droit à ça mais Tahirou bu mu demee ba sentir ne yëf yi mi ngi commencé di changer ndànk-ndànk moom mu ne kër gi da ko soxla dafa bëgg a jël këram parce que léegi këyit yi may na ko lépp ba pour mu récupérer këram yaa ngi dégg mais kër gi dafa am leneen lu ci laluwaat parce que dafa dem benn instant mu xam ne mbir mi nar na métti mu ne donc kër gi état bi sax mën naa leen bàyyil kër gi mais da ngeen may joxaat yeneen 3 kër ñaar yu nekk fan ak benn bu nekk en ville pour mu mën a compléter kër gii. waay waaw. yaa ngi dégg de gis nga beneen affaire bi encore ci même kër gi. mu ne man naa leen bàyyil kër gi mais da ngeen may jox kër bu nekk fan ñaari kër yu nekk fan ak benn boo xam mi ngi nekk en ville boo ko fexee moom mu remplacer kër assemblée nationale léegi bu ñu évaluer ñaari sultu bi c'est-à-dire différentiel bi moom mu fay ko. léegi bañ ko évaluer daal moom mu évaluer ñetti kër yi ñu évaluer xam nga kër gële bañ ko évaluer léegi nag moom ba mu yóbbu expert am bañ ko évaluer nee na léegi kër gi dem na ba 5 milliards. waay ndaw sax yaa ngi dégg de 5 milliards moom de expert am te à l'époque
5 ans ci ginnaaw expert am ba mu fa demee ñu koy évaluer parce que booba moom moo ko soxloon. booba c'était 730 et quelques millions. léegi 5 ans après ñu yóbbuwaat benn expert mu évaluer ko nee na léegi kër gi 5 milliards lay jar léegi bu ñu évaluer kër gële ñetti kër yi ñu ne bon ba 6 milliards lay jar donc daal boo xoolee différentiel bi 44 millions la doon mu nekkoon seen diggante surtout bi donc moom 44 millions la war a jox ko état bi donc récupérer 3 kër yi ba pare jox leen kër bële. gis nga de waa état ñoom daal def seen expertise d'abord ñu ne ñoom 3 kër yooyu boo ko doon xayma tey 9 milliards la boo na xayma tey 9 milliards la donc buñ même suñu bàyyi woon kër gi à 5 milliards kër président assemblée nationale mais il y a un différentiel benn soulte de 4 milliards. Tout à fait. mais moom dafa dem benn instant boo xamante ne nii mënatul woon jot ci kër gi parce que affaire yi moom gis na ne benn terrain ba nee na am na beneen naar boo xam moom lañ ko jox ba il paraît que ñu ngi koy commencer sax di ko liggéey léegi nag ba mu gisee ne affaire bi njàng na mu ne nañ ko delloo nañ ko jox ay caabi këram. xam nga lu ci gën a grave mooy. feu Moustapha Ba que Dieu ait pitié de son âme 5 mars. amiin moom ñi validé c'est-à-dire pour que ñu jox ko ñetti kër yooyu ci la bokk moom en tant que ministre des finances mu ne wéy effectivement kër président assemblée nationale mi jar na ñetti kër yooyu kooku donc bil na ko bunt pour mu jot ci lële mais comme que mbir yi après ak alternance bi gis nga ni mu accéléré affaire yi dëgër moom mu ne léegi nañ ko jox ay caabeem et loolu ci la dem ba yóbbu état bi c'est-à-dire tribunal juge bi jox ko dëgg le 13 mai juge bi génn benn ordonnance daal ne kii nañ ko jox ay caabi këram mais man jàpp naa ne juge bi dafa juum parce que xam nga juge boobu en réalité ce qu'il devait faire mooy mais moom waroon na xam ne un bien de l'État ba la koy joxe il faut une autorisation législative de l'Assemblée nationale. comme nga procédure ba amu ci juge bi ci loolu la waroon tënku pour ne ko déedéet caabi yi kenn du ko joxe mais juge bi daal ne non nañ ko jox ay caabeem. ñu dem ba commettre huissier ba dans la précipitation au mois d'août bii passé Timbo ci boppam moo jël caabi ji jox ko ñoom Tahirou Sarr alors que moom amu ci droit yow état bi ngay laaj mais Timbo c'est pas l'état. Exactement. Timbo moom warut foon dugg sax moom am fa sax yoon pour nekk fa te war nañu ko poursuivre ci loolu non seulement moom amuloon droit nekk fa mais Timbo jël caabi ji nga xamante ne état moom ci boppam moom la yoon poursuivre moo war a jël caabi ñu ne kon bu ñu ko jox Tahirou Sarr ñoo ko am Tahirou mais moom moo jël caabi ji dem jox ko Tahirou Sarr mu téye ay caabi këram léegi nag le DGID le directeur des domaines Abdou Gningue l'actuel qui remplace Modou Gueye moom dafa contester il a interjeté appel au mois de décembre bi passé je crois c'est le 4 décembre. Vraiment. Il a contesté en disant que moom day interjeté appel parce que la procédure n'est pas régulière donc non seulement duñ ko jox kër yi la mais dañuy nangu sax kër gii dañ ko war nangu et aujourd'hui la SOGEPA l'État est en train de faire une procédure pour récupérer kër gi mais man jàpp naa ne juge bi def loolu dafa juum xaw ma nag ci lu mu ko teg mais bu dee ci yoon kese le juge des référés là il ne devait pas faire ça ñenn ñi sax ñu ne woy bon juge Macky ak yooyu mais en tout cas loolu c'est sous l'ère Diomaye même su fekkente ne on n'avait pas procédé au remaniement au déplacement des juges mais juge bi def loolu moom c'est-à-dire c'est au mois de mai dernier je crois c'était le 13 mai ci la génne ordonnance boobu alors donc ki def loolu moom war na lire le code du domaine de l'État article 41 bi wax ne patrimoine état bi mënoo ko joxe sans une autorisation de l'Assemblée nationale loolu rek daaneel na ko parce que bu ñu tënkoon ci loolu lii lépp doo am mais tënkuwuñ ci donc leneen lu ci mën a am lépp c'est-à-dire mook zéro yam nul et non avenu lii moo indi coowul Tahirou Sarr donc moom ca terrain bee nga xam ne 330 nangam millions la am na ci kër goo xam ne ni tey moom évalué na ko ne kër gi tey 5 milliards lay jar ci terrain buy jar 330 nangam millions lii nag du dara yaamu sax par rapport ak li am ci dëkk bi de gis nga lii nii non xam nga foncier yi boo ko dee topp da ngay dem ca c'est-à-dire tu dis que non tout le Sénégal est vendu. Non.
waaye dama jàng ma ne non xool gëstu leen xool suñu cimetière yeeg suñu yenn mosquée yeeg suñu yenn église yi est-ce que réellement gars yi jaayuñu ko ba pare. tu as vérifié les pëng ci de. non parce que souvent tu as de cette découverte tu te dis que non lii nit ñi sañuñu ko gis nga le patrimoine bâti de l'État mais li ci am kenn mënul la ko wax. te loolu yaa Moussa dinaa si dellusiwaat. c'est-à-dire que internautes yi yàkkamti ngeen ko sax. waaye non li tamit am nag dañ koy loo am ci patrimoine bâti de l'État bi jéggi na dayoo. gars yi ñi ngi toj di tabax rek. ñi ngi toj di tabax rek yenn ministères yi ñu ngi toj sax ñi ngi toj di tabax rek. kéemaan la kéemaan la ñenn ñi état bi passé ak ñoom ay accords yoo xamante ni de partenariat privé et ça c'était dans le cadre du PSE. dañuy ñëw ñu ne la woy partenariat public privé PPP. ñu ne woy léegi donc jox nañ la site bi léegi yow exploité ko soo ko tabaxee ba pare par exemple boo amoon tey 15 étages wala 17 étages ñun da ñuy jox 5 étages wala 6 étages lii des yëpp yaa ko moom. voilà c'est-à-dire ñoom nee nañ PSE bi ñoom ci loolu c'est ça dans le cadre du PSE mooy pàccu réew mi. lii état mën na lii nit mën na ko nangu. imaginez des ministres yoo xam ne dañuy toog ci patrimoine état dëkk fa bay jógee fa c'est-à-dire ñu may leen ko wala ñu ne jënd nañ ko. tey pour nga xam sax vraiment le patrimoine de l'État sax problème la. combien de ministres de Macky Sall ñoom ñoo toog seen i biir kër fan. bañ fa génn parce que nee nañ jënd nañ ko. illégalement. te dégg naa fi nag benn waay boo xamante ni mu ngi toog di coow mais këram googu nekk Point E. danañ ci dellusiwaat. coow moom lu bëri yi mu nekkee ci dëkk bii nii kooku di mbelti di occupé média yi guddeeg bëccëg. la maison là du Point E. danañ ci dellusiwaat. kooku point d'interrogation la. non kooku moom danañ ci dellusiwaat na ngeen ko xaar incha allah rabbi sëñ Sallou dina ci indi ay leer. waaw mais daal en tout cas li watul mooy. état bi am nañ liggéey dëgg. waaw parce que j'allais terminer balaa ñuy jàll ci ponk yi ñu dese. mooy tey ndax amoo message goo war a lancer état bi gis naa nag ñu tàmbali ay jéego ndax gis nga 10 000 mètres carrés ya ñu nangoon homme d'affaires israélien bi Ron Yefet nga gis état nangu patrimoine boobu alors tey ban message. non y a des procédures actuellement nii. y a des procédures de récupération. ça moom au niveau de la Soyepa ñi ngi am liggéey bu rafet boo xam ñi ngi koy def c'est que ñoom bariwuñ ci ay wax nag. ok mais ñi ngi liggéey actuellement ñi ngi rek boo xoolee sax même tey libération. bind nañ ci. ñu ne am na ci yu bëri yoo xam ne actuellement ñu ngi koy récupérer. exactement xam naa nag bala ñu ciy communiquer dañuy dem ba affaire bi consistant ñu génn wax ne léegi lii tegaat nañ ci suñu loxo mais moom côté boobu. ñu ngi ciy liggéey moom dañ ci bëri wax ñun kay ñun ñoo nekk ci média yi di wax. mais moom lu waaw mais ñoom moom mais ñoom moom. dañ ko même affaire histoire hôtel des députés boobu sax. dinaa ci dellusiwaat parce que. bon ñun. boobu moom mosul ñu ci tuuti. waaw non xam nga non parce que boobu xam nga dafa am benn confusion bu ci am. ok dafa am benn confusion bu ci am parce que ki ñu ko jox présentement nii. mu tabax ko c'est-à-dire que foofu c'était pas un patrimoine de l'Assemblée mais état bi moo ko moom patrimoine bâti. mais comme que dafa newoon en délabrement c'est-à-dire ki nga xamante ne présentement moo fa nekk moom dafa signé ak état bi ne daf koy defaraat. au bout de je crois 5 à 10 ans daf leen koy delloowaat mais dina ko exploiter pendant X années je crois daal en tout cas ça ne dépasse pas les 10 ans. te chaque année dafa am. en tout cas un montant assez constant boo xam ne daf koy jox état bi comme si dañ ko loué donc moom su ko defaree exploité ko pendant un certain nombre d'années ci contrat bi daf leen koy delluwaat immeuble bi donc ça reste boo demoon tey ci droit réel yi état bi moom foofu ba léegi même su fekkente ne moom tabax na ko mais état bi moo ko moom ba léegi parce que loolu ñu bëri dañ ma ci interpellé Serigne Sall wax ci loolu mais pour ma ñamal leen ci loolu rek wax leen ne foofu moom nañ jàpp ne état bi moo ko moom immeuble boobu noonu li muy rafet état bi moo ko moom ok te ka koy exploité chaque fin du mois dina am lu muy jël di ko dugal ci keesu état bi et au bout de 10 ans en tout cas du ko weesu dina restituer état bi jëlaat immeuble bi en tout cas def ci li ko xam moom moo ko neex am na solo mais loolu moom état bi moo ko moom ba léegi kii kooku tabax moomu ko c'est important di leen fàttali yéen ñi ñuy teewlu yeneen jotaay ngi xaar coowal foncier bi ndax lii defe naa lancement la rek tàmbali la rek li ngeen déggagum du dara par rapport ak li nga xamante ni moom Serigne Saliou nar na ci dikk ci yeneen jotaay waxtaan yi nga xamante ni ma nga sunu kanam alors fi ñuy bëgg a tëjee jotaay waxtaan wi comme wolof danaan lu duuf ci nag wi moom xajul ci cin li muy la situation économique du Sénégal récemment gis nga résolution ONU bi
xamal nañ ñu ni Sénégal fii léegi juróomi at bu góorgóorloo dina génn ci pays moins avancé yi waaye mu fekk ci débat boo xamante ni jiitu na résolution ONU bi muy mbirum budget bi. ça a été voté à l'Assemblée sans débat donte une partie de la classe politique jàpp na ni débat waroon na am. parce que mel na ni nag am na ay incompréhension entre budget bi ci wàllu dette bi ba ku mel ni Pape Malick Ndour il est monté au créneau fan yi gis nga sortiem ci mbirum loi de finances initiale bi loi de finances rectificative bi la dette du Sénégal ci régime gi ci ren ak déwén nar na àgg ci 9 000 milliards alors tout ce débat là Serigne Saliou c'est l'occasion yow nga indil ñu ci yow sax man xam nga jàngat sur cette situation économique man bu dee mbir yi nii la nar a tëddee waaw c'est vrai xam nga man déjà mooy dégg gars yi ñu naan ay bon budget bi y a pas eu de débat et cetera débat d'orientation budgétaire kan moo ko fi bañ am débat d'orientation budgétaire dañu am na ay députés yu fi nekkoon fii taxaw ne loolu du fi am yow tey aujourd'hui tu es dans la minorité tu réclames un débat mais il faut être conséquent mënoo bañ li a priori a posteriori nga ne da nga koy nangu donc foo côté boobu moom du ma ci sori mais quand j'ai lu mon jeune frère Pape Malick Ndour man je suis pas un économiste mais ça m'a fait rire quand même ce Pape je crois économie la jàng moom il se réclame économiste mais boo defee yenn yi c'est j'ai l'impression que yow sa xam-xam aussi xóotul parce que boo jàppee ne daaw lépp nañ 4400 milliards ren 4500 milliards léegi nga calculer ko noonu def say projection daan ne donc à terme dans les 5 années à venir on va atteindre quand même 23 milliards de dettes d'emprunt yi nga xamante ne moom la état Sénégal bi di leen moom na la ko jàppee mais waaw man Pape Malick Ndour aussi je crois que dafa am loo xam dafa mel ni daf ko xaw fàtte parce que su fekkee ne tey 4000 d'abord 2024 ñoom seen budget la woon ñoom ñoo ko voté. c'est bon à rappeler. ñoom ñoo ko voté c'est eux c'est-à-dire seeni député ñoom ñoo autorisé woon pour ñu leb parce que chaque fois que nga ne da nga bëgg a leb temps par rapport à ton budget tu as une autorisation de l'Assemblée nationale mais soo xoolee par exemple 4500 milliards yi ñu wax moom la ñuy leb mais dafa waroon wax la composition de ces emprunts là dafa am loo xamante ni dafay combler le déficit budgétaire am loo xam ne dafay dugg yaa Moussa sur l'amortissement de la dette. Exactement. moom loolu daf ko woon leeral bu fekkee ne xamu ko. parce que dafa am loo xam ne nii day dugg ci li may wax déficit budgétaire mooy li nga xamante ne chaque année buñ ne recettes yeeg dépenses yi li nga xamante ne matewu ko. loola mooy nekk déficit budgétaire bi loola da nga war a dem defee ay emprunt pour motali ko. te soo xoolee déficit budgétaire boobu. ça tourne autour de je crois est-ce que du 1600 milliards. 1600 et peu. 1600 milliards déficit budgétaire bi. mais li nga xamante ne nag mooy dugg ci dette bi parce que emprunt boo xam ne day ñëw encore pour effacer une dette mais loolu nga xam moo ciy dugg mooy 2600 mooy 2900 milliards. donc 2900 milliards yooyu soo ko xoolee 2900 milliards yooyu. moom mooy dugg ci l'amortissement de la dette. léegi internautes yi ngeen jéggal ñu rek xam nga seen. waaw sunu jaaykat xaalis est-ce que duñ de pause kii. waaw d'accord pause borom xaal bi. waaw kooku moom wax naa leen dafa bokk ci émission bi. moo koy neexal donc. voilà soo xoolee tey xaalis boobu ñuy leb. les 1600 c'est pour combler le déficit budgétaire les 2900 milliards moom mooy dugg sur l'amortissement de la dette. donc li nga xamante tey mooy yokk ci dette bi mais c'est l'argent du déficit budgétaire mooy les 1600 milliards donc loolu mooy ñëw ci stock dette 2024 bi yokk ci mais du 4500 milliards yëpp ñëw ci parce que benn dette bii c'est-à-dire damay leb pour ñëw fayaat ab bor mais li ngay fayee bor kay du nekkatul bor yaa Moussa tey yow soo ma yoree tey 2000 ma dem waaw lebi 2000 fay la mais dette bi bougé wul kon kay man du c'est pas un 2000 de plus 2000 ba fa nekkoon rek moo fa nekk mais du beneen 2000 buy ñëw yokkuwaat ci benn xaalis déedéet. 2000 la boo xam day ñëw wàññi yow li nga xam moom nga ma yoreel moom laa la yoreel loolu kese la c'est-à-dire que Pape Malick Ndour foofu la waroon comprendre mais moom déedéet moom dafa jël amortissement bi. jël en même temps déficit budgétaire bi. jël loolu lépp daan ne lépp loolu boo ko jëlee calculer ko def ay projection daan ne mooy nekk 23000 milliards. man nag jàpp naa ne vraiment pour un économiste waroon na mën a xóotal mbir yi parce que bu fekkee ne aussi da ngay wax ay nit il faut leur dire la vérité da nga wax ne neen 1600 milliards yi moom day dette lay nekk
wante 2900 milliards yi. loolu vraiment c'est pour l'amortissement de la dette. donc ça veut dire que c'est un emprunt qui vient tout simplement effacer déjà une créance bu nekk fii même je crois l'économiste là Madi Cissé en parlé man j'ai lu son poste. Abdourahmane Ndiaye aussi a fait de même. donc même les économistes yi nga xamante sax ñoom kii wax nañ ci. mais Pape Malick Ndour bon bu fekkee nag da nga bëgg a lëntal xel yi taxaw daal ne wëy yow tu fais déjà tes projections donc leb nañ 4500 milliards léegi mooy 4400 milliards donc noonu lay demee ba kii lépp nga jël ko dajale ko alors que yow xam nga ne y a une partie boo xam ne toujours ça va vers l'amortissement de la dette moi je crois que c'est faire de la mauvaise foi te nit ñi boo leen di informer parce que suba peut-être moom bëgg na jiite réew mi wala bëgg na fi am responsabilité da nga leen di wax dëgg ne leen lii ñuy leb lii fii lay dugg wante mais lii fii lay dugg donc finalement bor bi lii lay nekk mais bor bi du lépp li nga xam moom la ñuy dem leb li ñu leb lépp du am luy nekk bor parce que daf ci am loo xam ne day jël effacer une partie de la dette donc boo ko jàppee noonu lii effacer dette kay loolu neewatul bor lii nekk bor mooy li nga xamante ne mooy dugg ci sur le déficit budgétaire loolu mooy nekk bor loolu je crois que un économiste primairien sax xam na ko mais soo bëggee ñëw nag yow nga jël say chiffres rek dajale parce que fii nag Sénégal aussi gars yi dañu ñëw jël seen i chiffres rek dajale ba pare lënt xel nit ñuy wax te loolu c'est des choses yoo xam ne mën nga ko expliquer à des esprits très simples. tout à fait ci kàddu gu leer nga wax leen ko bañ leen dugal sax ci ay déficit ak ay nangam tu fais un exemple clair rek. boo ko fexee ñoom ñu xam ne en réalité li ñuy lebi ci lii lay dugg ci lii lay dugg tax situation bi ñu fekk fii nag moo indi amortissement bu 10 boobu 2900 milliards. Macky Sall bi muy ñëw fii en 2012 j'allais te demander bor ba kañ. waaw c'est ça parce que les gens sont en train de travailler vraiment sur la réduction de la dette. mais Macky Sall bi muy ñëw fii moom situation favorable bi mu fekk Macky Sall n'a même pas trouvé 275 milliards fii pour l'amortissement de la dette fekk ko fi. aujourd'hui nous en sommes presque à lan 2900 presque 3000. non Macky Sall a foutu ce pays en l'air vraiment na ma nit ñi baal ci kàddu gi. mais Macky Sall moom vraiment yàq na dëkk bi. te ñoom Pape Malick Ndour waroon na def profil bas rus toog di wax loo xam ne ñoom ñoo ko créé parce que c'est eux qui ont mis le Sénégal dans cette situation là ku nekk mën naa yëkkati gémmiñ di wax mais ñoom xam nañu amuñu droit di wax parce que si aujourd'hui la dette est aussi lourde c'est à cause même des emprunts de Macky Sall ñoom xam nañ ko ñoom ñoo indi lii situation bii ba ñuy ñëw la ñu fekk ak Wade c'était une situation très favorable parce que la dette là l'amortissement de la dette là ne faisait même pas 280 milliards aujourd'hui nous en sommes à 2900 donc moom waroon na rus toog di wax naan dañuy leb 4500 par année 4500 dajale ko ba au bout de 5 ans voilà lii la ñuy leb comme si loolu amul leen loo xamante ne day dugg une partie day dugg dans la dette mais il faut dire la vérité aux Sénégalais dëgg yàlla moo ko moom daal da ngay wax dëgg man c'est mon ami c'est quelqu'un que j'aime très bien dañuy discuter daf may woo mais sur ce plan là vraiment Pape tu as failli. da waxal Sénégal yi dëgg quoi moo gën. na ko laaj chiffre waaw non wax li am man je sais que ne xam nga li ngay wax. donc bul lëndëmal xel Sénégal yi wax leen dëgg moo gën. il faut leur dire que lii mooy bor bi lii lay nekk. voilà. ok c'est important mu mel ni balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi tey beneen actualité ci coowal Prodac bi. daf mel ni ressurgiraat na ba étau bi fi mu ne ni dafay resserrer autour des suspects alors où va-t-on finalement avec cette affaire. maanaam mais Prodac bi day ñoom ñoo taxawoon fii di wax xam nga communautaire quoi Prodac xam nga li may wax rek. c'est que yàlla dafa leeral mbir yu bari. yi fi toog fii nii woon ne ay rapport amul ak ay nangam ak nangam je crois que ñoom stade bu dépassé nañ ko te gis nga yaa Moussa ba muy am à l'époque. moi j'étais journaliste au Témoin dama ci bindoon lu kenn teggiwut parce que daf ci am ay collisions yu grave yu ci am xam nga à l'époque les gens je t'assure les gens là gis nga boo xoolee Mame Mbaye Niang ni mu lëkkaloog les frères Cissé là nga frères Cissé yooyu soo xoolee ni ñu dem ba am marché yi ak ñoom lañ doon liggéey par rapport ak lañ leen joxoon pour ñu indi ko comme matériel ci marché c'est-à-dire c'est diamétralement opposé waaw mi ngi mën leen rek ñu ne man jàngalekat wala man journaliste ñoo jox nañoo marché pour ma dem tabaxi ay tali ma gagné marché boobu te ñi koy defar nekk fii war ko mën gagné c'était comme ça mais comme que ñooñu say xarit lañ il faut nga jox leen marché yi léegi nag gis nga mbir mi ñun ay Sénégalais nous sommes pas fous xam nga am na ñoo xam ne dans leur système de détournement de l'argent ils font tout ba nga xam ne duñ ci feeñ dañuy def lépp ba duñ ci feeñ et j'en connais des gens yoo xam dañu am technique ci loolu
du am trace. jamais. non yaa Moussa man su ma ñëwee jox la marché yu dul jeex mooy na yow mu war na yow tey su ma la waxee benn marché 10 milliards soo paree bay génn say kéeg yooyu da nga ne ma yow de mën naa la ciy jox 3 milliards ma ne d'accord je prends les 3 milliards. où est la trace parce que da ngay tax nga ne non waaye jox naa ko 3 milliards ñu ne la ana kayit yi. amul acte. xam nga ñoom du ñu jël ay chèque du ñu jël ay wave ay kii non liquide nga ñëw compter leen seen place jox leen doo leen filmer doo leen def dara wala ñu yónni ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw jël si xaalis ñëw jox leen ko du ñu mës a am trace. léegi nag bu ñu yëf yi tukkee nag nga ne non man je suis l'autorité de tutelle j'avais une responsabilité vraiment technique mais pas financière et cetera nangam donc man laalewu ma taxewu ma ci te parce que doo gis benn marché bu dal seen kaw waaw. gaa yaa ngi leen di démasquer de. ah loolu moom moo fi am. mafia bi. mais loolu moo fi am man à l'époque c'est ce que j'avais dit j'ai dit que les frères Cissé là ils ont acquis illégalement ces marchés là ba pare am ay surfacturation yu graaw yu ci am génne xaalis bi yëpp. ñi ci impliqué wu yëpp waaw mais ñooñu ko leen jox marché yi ñooñu loolu day seen liggéey yow nga ñëw ñoo xam ne mu war na ne yow ñii say xarit lañ xam ne ñoom loolu du seen liggéey nga jox leen marché bu toll noonu tu penses que après du am ristourne mais quand même nous ne sommes pas fous am loo xam ne nii ñun on n'a pas besoin de science ou bien de magie pour mën ko xam ki la jox marché 10 milliards yow leer na illégalement yow xam nga ne après war na ne dina jël 2 ou 3 milliards def ko sa poche te du am benn trace fii gars yi noonu lañ def il y en a sous le régime de Macky Sall y a beaucoup de ministres qui sont faits de l'argent ci yu demee non nga dem wut say commission am commission boo paree nga ñëw ne yow yaa ma yóbbu woon fii am li mooy sa wàll ngi nii nga jël def sa poste aucune trace lii moo tax nag buñ déclenché audit yi nag ñu ne non waa ji gis nañ ne taxawu ci fenn effectivement parce que aussi audit yi moom ay kayit lay kii mais ñun xam nañ ne li ñuy wax c'est pas de la magie du virtuel mais c'est une réalité. kon daal Prodac bi ala kulli al dina leer. bañ a leer mais borom Prodac na ñibbi si qu'est-ce qu'il a à se reprocher na ñibbi si moom su ko leeree ne il est blanc comme neige billaay damay ñëw wala problème man yaa Moussa boo ma ne yow boo ñëwee ma tëj la. nga wax ma ko. tamal leer ne man aw ma ci responsabilité ci loolu. billaay bu subaa nga gis ma. Sénégal li ñu war a def yëpp wala ñu am tribunal def li ñu war a def yëpp. les gens reconnaîtront que man taxewuma ci laalewuma ci su la neexee na nga jaay ma doole wut say magistrat wala nangam ak nangam gaa yu tëj ma après waaw les gens vont dire en tout cas kayit yi moom wane na ne man awma ci laalewuma ci. donc jarul may daw. loolu leer na. ah man defuma dara di daw kii daw kay mooy da nga jaam dangam looy def man defuma dara du ma daw fii laay toog ba mbir yi leer bés bu ci sama responsabilité génnee ñu jaarale ma fu ñu war a jaarale mais su ma jàppee ne. sama diggante ak yàlla que aw ma ci dërëm boo xamante ne nii sàcc naa ko ci. billaay damay ñëw taxaw tribunal fu ñu ma woo ma ñëw luñ ma laaj ma wax su boobaa nag lu ci mën a am muy noonu soit ñu jox ma dëgg wala ñu ne amoo dëgg jaay ma doole ñu tëj mais loolu garaawul. gis nga fii tëj nañ fi ay nit ba taay yoo xam ne defuñu dara te gis nga tey yàlla jox na leen dëgg. te man jàpp naa ne avec le régime actuel loolu du fi am fii ku fi deful dara. kenn du la jàpp ku fi def dara nag. yoon jël dal sa kaw loolu mooy dëgg donc monsieur Prodac na ñibbisi. affaire à suivre Prodac bi mais fi nga daanale foofu la ñuy tëjee jotaay waxtaan wi boo ma ko mayee. ci sunu secteur presse bi avec l'affaire Maimouna Ndour Faye mu jàpp ni état dafa am néew doole gi ci am. man ci sama xam-xam gu gàtt. dama jàpp ni état bu bees bi ku mu wóor ni tu n'as rien à te reprocher. yaa ngi jubal di jubanti amul looy yuuxu. di ko wax ndax dara taxu leen a jóg lu dul xëy na réguler sunu secteur bi. teg lépp ci yoon. alors donc mbir mi bëgg a àgg ci foo xamante ni am ma mën na fa bañ a àgg te lu simple la. mooy nga sàmmonteeg yoon. def li la yoon digal bu ko defee nga sàmmonteeg tamit njaboot bi nga amee. alors sëñ Sallou coow lu nu mel rek ñu tëjee ko jotaay wax parce que dafa laal domaine boo xam ne tamit. acteur nga ci. te xëy na am na bët bu ñuy xoolee sunu secteur bi ak régime gu bees bi ak démarche gi mu ci bëgg def sëñ Sallou. bon il faut d'abord vraiment saluer le courage du ministre. parce que ba mu ñëwee ba léegi. le ministre ne fait que poser des actes pour révolutionner ce secteur pour normaliser ce secteur. li ko nit ñi di wax yëpp ba léegi. naa leen amul lenn loo xam ne ni ministre bi posé na un acte boo xam ne ni tegu ko ci benn disposition législative. moo ma jaaxal. amul benn nag c'est-à-dire li mu doon def fan yee passé pour la régularisation des kii de presse là des organes de presse. amul lenn lu mu ci def te wéeru ko ci une
une disposition législative fekk ne moom ay décision boppam la man ci ñu ko njëkk a xeex ci lay bokk. may mun a souvent quand j'en parle je suis un peu gêné parce que may sama rak la sama xarit la lenn rek laa xam ne parce que j'ai entendu la fois passée qu'il y avait eu des gendarmes là-bas yu fa def descente man pour man jàpp naa ne jarul sax ay descente ay kii su fekkente ne dafa am loo xam ne yoon daf ko teg ci kawam te muy loo xamante ne nii kenn amu ci sikki saaka nañ ko doxalee ni nga xamante moom la ko yoon bëggee. Ne pas donner cette mauvaise image bon yoo xam ne ça nous renvoie souvent sous l'ère Macky Sall ay gendarme mu wàcc ñëw kii nii tëdd et cetera nangam pour man je crois que jaru ko yow kii mi ngi ci kër gi damul fenn la lépp ma nga fa parce que bu ñu waree ñëw ne dañuy def ay saisies ñu jaarale ko ci yoon ñu wut seen i huissier ak nangam ak nangam bu ñëwee ñu ne day saisir nañ nangam ak nangam ak nangam su boobaa ñi ñëpp xam ko mais jarul déployer en tout cas des cargaisons de gendarmes. Man nag li ma sax gisuma parce que dama ko dégg dama ko lire mais pour man jaru ko et demander aussi à ce que ñi nga xamante ne ba léegi régulariser wu ñu seen i këyit ñu régulariser ko parce que lépp ñu njëkk a war a défendre secteur bi mooy ñun yaa Moussa te ni ñu koy défendre xam mooy lan vraiment qu'on ait des entreprises régulières mais bu fekkee da nga yor entreprise boo xam yow wóor na tegoo ko ci yoon ñu ne dañ ko bëgg a teg ci yoon nga ne loolu du fi amee. waaw mais presse bi ñoom ñooy ñan ba kenn warul jël presse bi teg ko sur les rails de la légalité tous ces gens là qui parlent ñiy wax ñii ñëpp et puis lu ci gën a grave mooy il y a beaucoup d'hypocrites nag dans la presse te nit ñi nañ moytu parce que fii bi ñuy déposer il y en a eu tellement yu doon wax yenn nit ñi bu leen déposer dara te ñoom ñoo njëkk a dem déposer combien de gens laa fi gis ñaan non c'est illégal bu leen kii nii nangam bu leen ko def parce que nii ba def ay conférence de presse nga ne ñii kon ñoom duñu mës a déposé dañoo ñoo njëkk a déposé yaa Moussa. loolu moom jikko sénégalais la. waaw mu ngi noonu nag man quelqu'un m'a dit mu ne moom il est tellement surpris parce que après bi ñu ne moom presse am nangam ak nangam mu ne mais man ki ma ko doon wax ne ma bul déposé kooku ndeke moo njëkk a dem déposé ma ne ko waaw parce que vous êtes naïf yow kooku du ministre bi ministre bi moom génn na une décision wax ne léegi la bëgg yow luy sa yoon ci kee la muy wax. vraiment moom su ko neexee bañ a déposé mais yow bëgg nga sa entreprise ñu reconnaître ko mais demal nga déposé say këyit bu say këyit matee mu jeex tak loolu moo xew ci biir presse bi nit ñi yéenante wuñ jàmm ñu ci bëri loolu mooy wax bi yéenante wuñ jàmm mais qu'importe li ci gën a am solo mooy que ces gens là nañu sàmmoo ak loi bi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi su fekkee ne dañu bëgg a réguler ce secteur là ne ko nit ñi jaarale d'abord sur les entreprises de presse ñu xam ne ñii la ñu identifier comme étant des entreprises régulières su boobaa tout ce qui a trait au fonds d'appui tout ce qui a trait en tout cas à l'amélioration du sort des journalistes tout ce qui a trait au financement des entreprises su boobaa ñu xam fan lañ ko mën a jaarale. Exactement. Mais tant que on est dans ce truc nébuleux là nga xamante ne nit ñoom lu ñu bëgg mooy bu ñu aider la presse nga jaar fee ci suuf am fay connaissance ñu jël benn 20 millions def ko sa poste boo demee nga jël benn million bi jox ko distribuer ko booy li des nga def sa poste il y en a qui veulent chaque fois faire ça loolu moo fi dakk ou soit on est des entreprises comme des entreprises industrielles yi ngay gis fii ou soit on n'en a pas bu fekkee ne dañ ko bëgg nag nañ ko jaarale ci yoon su boobaa lépp loo xam ne état bi war na ko nag suñu diggante ak moom na ci taxaw. C'est important. Mais soo ko deful nag bu ñu dalee sa kaw vraiment bu ñu tàngal ak ay wax ju bari parce que aussi am na ñoo xam ne moom c'est des spécialistes vraiment de la hablerie bu ñu leen xeeb rek ñu bëgg a investir médias yi guddeeg bëccëg di wax te ñooñu di wax guddeeg bëccëg am na lu bari loo xam ne mën nañu ko leen ko toppee. bari na de. yaa Moussa xam nga ci lu bari de. yaa Moussa ñenn ñiy wax. xam nañ ci lu bari ñenn ñiy wax nañ éviter wax ju bari. wallaay am nañ ci lu bari de. ñenn ñiy wax. nañ éviter wax ju bari ci. falaa yam nag pour l'instant. C'est important nañu éviter yenn wax yu bari yi. waaw nañ ko bañ a éviter. man yor attaqué nañ ko fii ba taay wax nañ fi lu ne mais grawul tant que man samay mbir mi ngi tegu ci yoon rek man awma ci benn problème mais ceux-là qui parlent toujours ici nañ noppi. c'est important. sëñ Saliou vraiment doyaluñu te xam naa internet yi seetaan ak man doyaluñu waaye mbokk yi xam leen ni chaque mercredi la à partir de 16h ñu def sunu round up rek ak moom sëñ Saliou Gueye kilifa ak yor-yor alors sëñ Saliou donc xanaa dañ lay bàyyi rek. waaw. nga tàggatoo rek tàggoo bu dul tàggatoo. waaw waaw mais vraiment di remercier
tous les internautes yi nga xamante ne ñu ngi doon suivre fii les gens de la diaspora surtout vraiment sama gars yi. bon ñoom am na fi ñu fi jibi daan cité chaque jour quoi. vraiment voilà donc donc yéen ñëpp xam nga jibi niveau bi daa kawe. waaw man maa ngi wax. danaa ñëw donc yéen ñëpp daal jàppale ne maa ngi leen di nuyu vraiment di kontaan ci yéen di nuyu jibi vraiment fa mu nekk avec vraiment toute sa famille. vraiment di la sant di la gërëm yow aussi vraiment sant borom kër gi. sant tuuti mi nekkoon à la régie. waaw soxna tuuti macha allah waaw moom jàmbar la daal. tout bene. Et di leen jox nag rendez-vous le mercredi à la même heure. Le même plaisir avec le même enthousiasme. incha allah yal nañ ko fekkee ak jàmm yéen tamit ñu ànd ko ak yéen soxna tuuti jërëjëf Babacar coordination bi Junior Ismaël Yankoba yéen ñëpp ku lim Dioum toute l'équipe technique ji li Mbaye donc di leen jaajëfalaat bu baax ci coordination bi di leen jox dig daje mercredi prochain à la même heure ñu dikkaat ci yeneen sujet te fàttewuñu nag mbokk yi bu leen ko fàtte tamit mooy wàllu foncier bi am na loo xamante ni nag moom dencal na leen ko te dina ci indi ay révélation yu inédite mercredi prochain alors donc bu ñu jógee ci jotaay waxtaan bi mbokk yi l'actualité est en continu sur Sénégal 7 à 20h vous aurez Cheikh Ousmane moom it ak round up ñu war a dikkaat moom it ci actualité bi noonu leen koy wéyalee avec Sénégal 7 l'actualité à temps réel jaa ngeen jëf mbokk yi wasalaam